هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. borom bëggeel boo dogu di Cerno Ahmadu di borom baax borom ite di gërëm ite yi nga xam ne def na ko ànd ak xale yu am bëggeel yi ba taxawal lu mel ni dëkk bi nga xam ne ndolloon la ci dëkk bi yokkute la ci dëkk bi ndax inda zikri salihina tatanazzalu rahmat nit ñu baax ñi fu leen di tuddee rek yàlla day wàcce yërmandeem. ana nag bu dee ki nga xam ne moom mooy imaamu salihina yi ki nga xam ne mooy tëbbu salihina yi ñu tàntal ko war a waxtaan ci moom loolu lu ci nekk ci ay xéwal ak ci ay barke loolu yàlla rek moo xam mu toll. te naa am dañu ngay gërëm di gërëm say góorgóorlu ak say itte bu baax di la encouragé bu baax di encouragé xale yi di leen gërëm ci seen itte ak ci seen kóllëre ak jàpp buñ jàpp ci yow muy jàpp bu dëggu bu wér bu am pas-pas ñu leen di encouragé di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bu leen réccu dara ci kàndoo gi lépp yal na ko yàlla dëgëral te yàlla boole ñu ak yéen boole ñu ci xaasati ahbaabi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu amin xaasati muridi. ñu ngi nuyu kilifa yi ñu ngi nuyu Seydil Oustaz Cissé ci kàddu yi nga xam ne wax na ko fi te lépp di ay jàngale yu wér. waaye ñu ngi gërëm bu baax suñu waajur bu baax bi nga xam ne Seydou Mamadou jël fi ay kàddu yëpp nekk leer nekk baax nekk digle yu rafet nekk seede yu kawe leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jotaay bi yàlla ko yàlla nangu yàlla ko yàlla boole ci jotaay yi nga xam ne waxuma ku teew rek waaye ku romb rek wala nga jege rek lépp loo am ci aajo yàlla la ko yàlla rek. alhamdulilah jotaay bi mel na ni tuuti na ci giseen waaye yaatu na ndax lu tuuti Afrique dafay daje ndax ñi ma ànd ak kii suñ doom la Cerno Ousmane Dem bi jógee ba Gambie kii suñ doom la Hamad Noman mu ngi jógee bu Burkina Faso kii suñ doom la Abdou Salam mu ngi jógee Nigéria Yoruba la kon suñ jotaay bi gis nga ñu ci xeeti ute bokkee ci jotaayu Cheikh Ibrahima rek ci nga mën a fekk loolu ñu ngi sant yàlla te ñi am yaqin ne jotaay bu yàlla nangu la jotaay bu yàlla barkeel la ndax li ñu fa dajale lépp bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax du alal moo fi jëlee oustaz Dakar ba fii duwut moo ñu jëlee Kaolack ba fii duwut moo jëlee Cerno Amadou Mbour ba fii duwuñu ay mbokk ci deret waaye dajaloo fi tudd yàlla fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali ko ay jaar-jaaram ngir yokk suñu xam-xam ci moom xam-xam boo xam ne danañu ubbil buntu mbëggeel ci moom ñu yokk suñu mbëggeel ci moom ndax ñu mën koo roy te buñ ko royee am texe ci àddina am ko ci àllaxira ndax yàlla moo ñu digal ne nañ roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam roy ko dafa nekk loo xam ne lu neex la ndax dundam bi lépp dafa neex dund goo xam ne juróom benn fukki at ak ñett la
ba mu ko dundee ak léegi mat na junni at ak ñeenti téeméer ak lu teg dund boobu noonu ci li ba yàlla bindee àddina ba léegi gisuñ benn dund bu gën a barke dund boobu waaye amul benn dund boo xam ne sonn neen ci jàngat ko ci settantal ko ci waxtaane ko ci bind ci taalif ci conférence ci waxtaane ko comme nuñ defee dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dund koo xam ne waxtaan ko du sàpp muy dund koo xam ne doo ko waxtaanee ba ñu koy waxtaanal sonn wala ñu doyal wala ñu tayal ki koy waxit fekk mi ngi xam lu mu wax du sonn du tayal du toog ndax waxtaane ko dafay nekk waxtaan boo xam ne dafay jugee ko ci xol yi di dugg ci biir xol yi ndax xol yëpp yonent bi rek la bëgg xanaa ñii dañ koo xam ñii réere ko rek sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mooy dayo ci gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain kenn ci yéen du gëm gu mat lu dut ne dana ma bëgg gu ëpp lim bëgg doomam ak lim bëgg yaayam ak baayam ak nit ñi sidna Umar taxaw na ko la anta ya rasulallahi ahab ilayya min kulli shay'in illa min nafsati bayna janbayya yow yonent bi de yow laa gën a bëgg ci lépp moom des sama bopp yonent bi ngëñ ne ko yow Omar sa ngëm yàlla du mat fekk dégg nga bëggoo ma mbëggeel bu ëpp li nga bëgg sa bopp naa li dox bu gaaw xam ne dëgg yonent bi ko gënal boppam mu daal di gëñ ne ko walladi ba'athaka bil haqq la anta ahabbu ilayya min nafsi maa ngi gën ci kilo yéen ñi dëgg ne yaa ma gënal sama bopp yonent bi ne ko al-aana yaa Umar yaa ngi doog a àgg ci ndolloxtonu gëm yàlla bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci xolu jaam bi dootu stressé mukk ci àddina ndax mbooleem ëlbatikuwaay dund yi ak jamono yi ak ndax jamono dafay ëlbatiku di soppeeku ci nit ki tey mu neex suba mu métti gannaaw suba mu naqari tey mu jafe suba mu ci anam boo mun a nekk rek bu dee bëgg yonent bi dafa nekk ci sa xol da ngay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga mën a defal sa xol ndax nit moo xam xale la moo xam mag la moo xam buur moo xam muy baadolo moo xam muy borom xam-xam moo xam muy ku xamul moo xam ku am ak ku amut moo xam kuñ not kuñ tooñ amut nit ci anam bu nekk yaakaar ne yàlla teg na ko lu gën a métti lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci lu gën a métti loolu million yoon te yàlla moom la tànn bëgg ko gënal ko ci mboolem li nga xam ne moom la bind boo gisee borom xam-xam yi sonnee jàngat dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour di ko nettali jullit ñi dañoo bëgg jullit ñi mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a muñ nattu yi nga xam ne mu ngi leen di dal waaye mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ak naka la ñuy def ba dund seen dund ci dund boo xam ne dund bu tey la moo tax nga gis juróom benn fukki at ak ñett yooyu ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam juddoo la ca xew juddoom ci ay xarbaax naka la jiitalee ay tànkam
dara taxut ci moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xeeñ parfum bu neex mu rot ci suuf si jóot mel ni góor bu xam boromam ci jaamu yàlla sigg xool ci kaw ne allahumma rafiqal aala lii yëpp lu ñu nekk bi naka la bidiw yi wàccee ba jege asamaan ba nga xam ne ku dëkk Màkk dana gis pale yi nga xam ne moo nekk Cham ak Iran diggante boobu nit dana ko dox weer wala lu ëpp weer loolu yëpp nekk leen ñoom ñoo ko nàmpal naka lañ ko nàmpalee naka lañ ko tumurankele ci bés bu mu juddoo naqali ko ak yaayam yóbbu ko Taif mu dem nàmp ci Halima Saadiya la fa xew ci ay barke ci at moomu nga xam ne atum jafe-jafe la atum bekkoor la nga xam ne nit ñi amuñ luñ lekk amuñ meew yuñ naan la xew foofu ci ay barke yëpp nekk ni lañu ko naka noonu naka la nekkewul jirim ci biir Màkka baayam génn àddina yaayam teel a génn àddina ci juróom benn atam naka la teelee am jom di liggéey di sàmm ñi di ko fay ak naka la doon bokkee ci xew-xew yi nga xam ne daan na xew Màkka ci ay xare ak ci ay mbooloo yoo xam ne daan nañ créer ay jamiya mooy comme lu mel ni daayira wala lu mel ni mbooloo yoo xam ne dañuy dimbalante ci seen biir dañuy aar ku doxandeem dañuy aar ku ñàkk dañuy aar ku amut ba kenn du tooñ ku ñàkk ci Màkka yonent bi daf ci doon bokk bu ñuy tabax kaaba gi def ci bokk ba muy nekk waxambaane war a samp kër dëkkul kër baayam wala kër baayam Abu Talib bu ko yar ci xaar mu takkal ko jabar déedéet dafa dem ci commerce ba am lu mu mën a takkee jabar moo takk jabar loolu yëpp dégg nga xew na ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngal nañu ko naka la nekkee woon ak ay jabaram ba muy am benn jabar rek maandu lool fegul lool bëgg jabaram lool fonk ko lool am ko lëre lool ci moom loolu yëpp jàngal nañu ko nañ ko dunde Xadija ba Xadija génnee àddina mu takk Aïcha takk yeneen jigéen dajale ay jigéen ci kër gi nam doon dundee ak jigéen ñi ak nañ ko doon kompalooyee ci biir ak nañ ko doon fiiree ak nañ ko doon yenn taxawaay yi yenn mbir yi nga xam ne mbiru jigéen la rek daan xew ci biir këram mu di ko gérer di ko toléré loolu lépp nekk nañ ko ci biir dund boobu ba ci nu mu doon àndee ak ay jabaram sax loolu dañ ma ko nettali loolu duñ nëpp ba ci naka la doon fajee aajoom ak jóge ci toilette sax nettali nañu su meree sidit bu xonk bi nga xam ne mooy feeñ ci jébi sax nettali nañ ko bu kontaanee nit kanam gi demee wax nañ ko wax nañu ba wax ñu naka la njoolaayam nu mu tolloon ak yaramam nu mu toll bëñam yi nu mu mel karawam nu mu mel bëtam nu mu mel ba ci kàddoom gi nu mu mel sax nettali nañu naka lay doxee naka lay toogee bu toogee mbooloo mi naka lay mel dégg nga su amee lu ko kontaan loo lan lay wax su amee lu ko mer loo lan lay wax su yàlla ji di taw lan lay wax su dugg ci tuwaare lan lay wax su génn lan lay wax suy ànd ak jabaram lan lay wax buy lekk lan lay wax naka lay solee yére bi nu mu meloon yéen moo ko ci gën a jàpp naka la doon peñee karawam bi ba ci bijjaaw yu nekkoon ci sikkin bi ñaata pémp bijjaaw la sax loolu nettali nañu ay géntam lam daan gént sax nettali nañu ko bàyyi ko ci dund naka la gàddaayee di laqatu di nëbbatu ngir ragal ñu jàpp ko delloo ko màkk ragal ñu rey ko loolu nettali nañ na ko nit la woon qul innama ana basharun mislukum yuuhaa ilayya nit laa ko nit li muy ragalee noonu laa ragalee li muy tiite lay tiite lu nit di def ay pexe pour mucc noonu laa koy defee pour mucc yëpp dañu ko nettali naka la gàddaayee ba am doole taxawal état islam nekk buuri arab yi naka la maandoo woon naka la amoo woon yërmande naka la doon ñàkkee bay toog ñaari weer këram cin du ko tàkk te du ko teree julli du ko teree jaamu yàlla du ko teree faj soxla yi du ko teree am jikko ju rafet
lu tax mu wax nit lu bon lu tax mu ñaan lu tax mu caali naka la ko xaalis doon dikkalee ba nga xam ne loolu ku ci amoon benn ceer dootoo ñàkk ci sa dund gi mu maye lépp du dese dara loolu yëpp nettali nañu ko naka lay tuumaalee jabaram njaalo bu nekk ci ay xat-xat naka la Jibril daan ñëw bu jëfe ci moom di nekk ci moom yooyu yëpp bàyyi woon ci dara naka la doon xaree di gañe ñu di ko gañee naka la doon feebaree yooyu yëpp dañu ko nettali ci juróom benn fukki at ak ñett yi nga xam ne dund ko bàyyiwul dara ba ci ñum deeyee ak ñu ko suulee loolu boo gisee borom xam-xam yi sonnee dund boobu parce que mooy dund bi nga xam ne mooy dund gi gën a mat ci dund yi mooy jëmm ji nga xam ne mën nañ koo roy ci lépp boo jëlee yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci benn yonent boo xam ne mën nañ koo roy ci lépp ndax boo ñëwee ku mel ni Seydina Isa nga teg ko mën nañ koo roy ci dëddu àdduna ci yërmande ci bëgg mbindeef yi waaye munuñ koo roy ci denc ci kër amutoon jabar amutoon doom yonent yàlla Muusa kazaalika dégg nga mën nañ koo roy ci gëm yàlla ci itte ci dëgër ci ñeme coono waaye koo xam ne nekk na buur munu koo roy nekkutoon buur boo ñëwee ba ci yonent yàlla Suleymaan borom alal mun na koo roy lu nekk woon borom alal taxul mu rëy taxul mu gis boppam waaye mi ngi doon sant yàlla ci xéewal yi mu ko doon may dégg nga suufeel boppam baax gëm yàlla jaamu yàlla topp yàlla waaye ndax ku ñàkk ba amul dara mel ni Taaha ndax kooku mën naa roy Suleymaan mos a jaar ci ñàkk xamul ñàkk waaye yonent bi jaar na ci loolu lépp détails yu ma la jaaral yu ma la nekk lépp jaar na ci tumuranke jaar na nekk nag yaayam dee na nekk nag maam dee na nekk na jirim jaar na ci waxambaane ci nit ñoo xamante ne nii dañuy caaxaan di naan sàngara ji dem ci jigéen ñi di fo gis nga nu mu soree woon loolu jàngal nañ ñu ko nekk na ci célibataire ba am ñaar fukki at ak juróom naka la doon dundee célibataire am loolu jàngal nañ ko kon célibataire mun na koo roy ku am benn jabar mun na koo roy ndax nekk nag Khadija ñaata at ñaar fukki at yoo xamante ne nii wala fukki at ak nangam yoo xamante ne nii dégg nga ñaar fukki at ak lu tekkee wala fanweeri at sax yoo xamante ne nii dégg nga moom rek la amee benn jabar kooku góor benn jabar mun na koo roy waaye dajale na lu mat fukki jabar ak nangam kon ku am ay jabar yu bëri mu noor a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay doom yi di dee ba yéefari naa ñoom yaa boromam da koo bañ kat ba moo tax dagg na ngir teem yàlla wàcce innaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar ne ko noonu koo xam ne dafay nekk ci dëkk dégg nga bañ a nekk koo xam ne rek dafay gis ci dëkk bi dégg nga beewu dégg nga doo duggoon ci nit ñi day def moom lu mel nii bu fekkoon ne xew na ci màkk ci jamono daf ci bokk du wax ne rek aw man du ma tijaan du ma nangam déedéet jullit laa rek dañoo tantal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ñëpp ko bokk ñu ñëpp ay jullit leen képp ko ashhadu an la ilaha illallah la ci teg wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon képp fuñ tant la yonente bi boo nekkee jullit bul xool couleur tant bi bul xool colin ya bul xool zikkar ya yow ne maa ngi dem ci gàmmu gi pour fooglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu koy tudd ndax bu ñu ko tuddee rek yàlla kontaan ndax koo xam ne bu ñu jullee ci moom benn yoon yàlla julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te fépp fu ñu ko tuddee dinañ julli ci moom ndax wax na ne albaxiilu indi albaxiilu man zukira indahu falam yusalli alayya ki gën a nay ci yéen mais koo xam ne tudd ngeen ma ci moom te julliwul ci man kon ñëpp nañ julli ci yéen bi subhaanahu allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain buñ jullee ci moom benn yàlla julli ci ñun fukki yoon buñ jullee fukki yoon yàlla julli téeméer beneen affaire la yàlla julli ci yow benn yoon rek defe nga ci àddina ak àllaaxira koo xam ne màgg na àgg ci màggaay foo xamante ne nii
pour nga nekk julli dëgg dugg àjjana foog nga wax turam ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah fekk nit war ko nekk julli julli mooy jaamu yàlla bu gën a màgg ci àdduna du wér lu dul ne yonent bi dana ci bokk bu ñuy noddu danañ wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ñuy liqaam tamit ne ko noonu kadaalika buñ demee ba ci taaya xoolal taaya rek fu ngay tëjee si julli xoolal yonent bi dafa màgg da waxtaan ak yonent bi dafa neex sallallahu alayhi wa sallam kon na àgg na ci màgg ba yàlla di ko jox julli daf koo invité rañaane ko yóbbu ko ci péyam mu jege ko lool mu wax ko lam ko wax jox ko lam ko fa jox ko julli keroog ba muy dem ci rañaan gi dem ba ci pays yàlla bi war a nuyu yàlla ndax dana ko wax asalaamaaleykum yàlla mooy salaam waaye ci saa si yàlla daf koo ilham ay baat mu nuyoo ko yàlla ne attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah salawaatu tayibaatu lillah yàlla nuyu ko ne ko assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh ne ko nuyu naa la yow yonent bu màgg bi maa ngi lay wax ne jàmm nekk ci yow ak yërmande yàlla ak barkeem waaye xoolal ñun yonent bi ñun amuñ duñ ko fayee ci taxawaay ba màgg bu rafet bu neex ba bu fàttewuñu mu ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin yaa nañ yàlla boole ci ibadillahi salihin mooy ñu ko bëgg rek ku bëgg yonent bi rek ci saalixoon yi ko malaaka yi ñoom ñu ngi taxaw di gis taxawaay bu màgg bu rafet bu neex bi ñoom ñëpp ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga gis yàlla jël baat yooyu noonu def ko muy lu ñuy tëjee julli julli du julli mukk ci suba ak guddi ci juróomi julli lu dul ne da nga nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo mu ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndax màggaay mën naa tënk loolu ñun buñ koy jéem a màggal ndax mën nañ koo màggal lu ëpp lu ko boromam màggal màggal na ko màggal ci alquran ci biir alquran màggal na ay bëtam ma zaagal basar wa ma taxa ba mu gisee yàlla moom bëtam yi sax xefut Moussa moom ba mu ne yàlla arinii anzur ilayka ne ko unzur ilal jabali falammaa tajallaa lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan fa la mujj moom yàlla dafa te jëndi ci doj bi rek moom mu xam maa kazaba al-fu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa yàlla màggal na xolam màggal na àndandooram muy Jibriilul Amiin yàlla màggal na jikkoom ne ko wa innaka la alaa xuluqin aziim yàlla màggal na ko ba waxoo la ko laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum ci beneen jàng min anfusikum ki gën a cher ci yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nusirtu min ar-ru'bi masirata 40 yàlla daf ko màggal la màggal ba nga xam ne ñi ko bañ ragalee leen ko lu tolloog doxu ñeent fukki fan yàlla màggal na ko ba def topp ba toftale topp yàlla mooy topp yonent bi man ataa rasul faqad ataa allah wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahuu waaye kii moo màgg kii moo rafet kii moo baax kii moo bëgg xeetam koo xam ne masta fàtte xeetam benn yoon benn bés Aïcha dafay nettali mu ne moom heure bu gisee yonent bi nekk ci xaala kontaan daf naa ko yonent bi ñaanal ma bés bu ma ko yonent bi ne allahumma ighfir li Aïcha ighfir lahaa dunuubahaa maa zahara wa maa batana ñaanal ko ñaan bu kawe ko yàlla jégal Aïcha jégal ay bàkkaaram yu feeñ ak yu nëbb ak yu tay ak yu xamul ko kaw Aïcha kontaan rek
kontaanoo ci kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag Aïcha ay sama ñaan bi ni na lay kontaanoo mu ne ko ay yonent bi loolu moo war a dal ba sa ñaan duma kontaanoo mu ne ko wallahi Aïcha maa ngi gën ci yàlla ne li ma lay ñaanal nii moom lay ñaanal sama xeet ci julli bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaayam ci kawam buy julli di la ñaanal yow Kumba mii yow Demba mii yow Moodu mii yow Faatu mii nga xam ne ana nga yaa ngi dëkk ci bëgg gën a sori ci àdduna bi ca àll Sénégal ba ca dëkk séeréer yi nga xam ne lekk rek lañ bëgg yonent bi dina fàttali ko foofu di la ñaanal ndax foofu mu nga foofu ana lan moo la war ci moom bëtul nga bëgg ko bëtul nga topp ko bëtul nga def ko muy sa lekk muy sa naan ngay buñ ko tuddee nga kontaan buñ ko tuddee nga julli ci moom ngay topp dundam gi pour nga mun koo roy ci sa dund doon na toog rek di nettali bu si penc jàqare yi fa nekk ak jafe-jafe yeeg ñëpp su ko defee rek nga dégg muy ñaan yaa rabbi ummati yaa rabbi ummati yàlla yërëmal sama xeet yàlla yërëmal sama xeet yàlla yërëmal sama xeet parce que yàlla ne ko yow Muhammad su ma neexee ma jël sa mbiru xeet teg ko ci sa loxo ba nga xam ne kenn du dugg safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet yow yaay suñu borom yaa ñu bind yaa ñu mën a yërëm bàyyee naa ko sa loxo ndax yaa ma gën a yërëm say bindéef yàlla ne ko comme que xamee nga ko noonu maa ngi lay bégal ne la du ma la gàccaal ci sa xeet mukk ci àddina dinaa la may bëgg a gërëm wala soo ma yokk dina ko gën a toppal te yonent bi nag bu gërëm ak xeetam yëpp dugalul dem àddina bisu penc bu yàlla nara xisaab jaamam yi safara tikkeeku di daw pour lakk nit ñi jant bi wàcc ba tolloo mètre ci bopp nit ñi danañ ñàkk ba seen ñàkk yi dafay mujj nekk géej ñëpp tiit nag lii pexe bi Adama ñëpp daw ana Adama mooy bàyyi mi ndéef bi Adama ñu ko ñëw nañ ci yow ci ni ñu defal intervention kat pour yàlla ñu buggal mu ne lan man yàlla aay woon na ma bu ma lekk garab yi ma lekk ko sama jabar xawaa sax talu ma ko tey xaw ma lu may yàlla di jàpp sama bopp rek laa tax dem leen ci Noox moom mooy yonent bu njëkk a yónni ñu dem ci Noox Noox yow yàlla njëkk a yónni de yàlla bam jeexalee mbir yi seen ngir rek moo des di continuer ci àddina gannaaw tuufaan defal intervention ba yàlla bu ñu lakk mu ne leen man kat saboote woon naa ab xaj ba dégg nga xaj bi yàdd ma xaw ma yàlla lu may def taluma sama doom yi sama bopp laa dal dem leen ci Ibrahima moom mooy xaritu yàlla ñu dem ci Ibrahima yow xaritu yàlla bi ñun kat tiit nañ kat defal intervention mu ne leen man taluma Ismaïl sama doom taluma Ishaq sama doom sama bopp laa doon ndax fen naa ñaari fen ci àddina xaw ma ndax yàlla dina ma ko jéggal wala déet dem leen ci Moussa moom mooy kalimullahi moom la yàlla doon wax ñu dem ci Moussa yow mi yàlla di wax ak defal intervention boobu ñu kat ci leen fi nekk mu ne leen man sama mbokku Haaruna sax taluma ko tey sama bopp rek laa tal ndax rayoon naa nit ci àddina xaw ma ndax lu may yàlla di def dem leen ci Isa moom mooy ruuxullah dem ci Isa donc yow yaay ruuxullah yaay baatu yàlla bi sànni ci Mariam defal intervention boobu mu ne leen sama yaay Mariam sax taluma ko tey sama bopp rek laa tal ndax man kat dama yàlla daf maa yónni xeet bi demee leen ci jaamu yàlla ba ma yàlla yëkkatee ñu jàpp ma yàlla man ak sama yaay di ma jaamu sama bopp laa doon dem leen ci Muhammad mooy soppe yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ci sang bi yëpp ne ko yaay soppe yàlla bi yow rek yaa mën a defar yaa mën a def intervention mu daal di ne ash-shafaa'atu intervention bi tey man rek man maa ko am
moom la yàlla jox ni waa bu bëgg a sujjóot yàlla ne ko tey du bésu sujjóot sel tool washfa shafa yow yonent bi tey bul sujjóot bul wax yow laajal ma jox la yow laaj ma jox la yow koo defal intervention mu mucc koo ci nu mucc ko defee nag dégg nga waaw mun xaaj rek mu tinu rek ah bàyyi mu ne su boobaa nag ah ma taxaw di ko dégg nga hunaaka allo bisanaa ulawwixu hunaaka urshidu bisanaayi wa ulawwixu foofu nag ci taxawaay boobu man bàyyi fa laay taxaw nag di joxar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg moo tax mbëggeel rek moom moo am solo ki nga xam ne suñ lépp ci loxoom la nekk ndax waruñ koo gàmmal ndax waruñ koo bëgg ndax jarul ñu yàq suñu nelaw yi toog di ko déglu ndax jarul toog ñuy dégg naan Muhammad kii mooy suñu sang moo ñu dajee fii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na xoolal ci mawqif boobu yonent yëpp kenn ku ne boppam la tal kenn ku ne sa bopp moom ummati sama xeet te yow bul xeeb sa bopp umma bi nga bokk sa bàkkaar bu bëree ba bëri umma bi nga bokk booy sàgganee julli ci umma bi nga bokk booy naan sàngara ci umma bi nga bokk booy njaalo ci umma bi nga bokk loo mënta def donc yaa ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci xeet bi nga bokk amal yaakaar xeet boobu nag yàlla daf koo xormaal yàlla daf koo tagg yàlla daf koo màggal kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas xeet yu ne bind yëpp yéen xeetu Muhammad yéen a gën ci xeet kon yàlla boole la ci xeetu Muhammad war ngaa jàppee sa bopp koo xam ne bu am valeur doomi aadama dafay feeguñ boo léegi topp bakkanam ba def bàkkaar bëri na ci xale yi ñoo xam ne bu leen sànq lan la bàkkaar yu bëri bi foog ñoom waru ñoo baax ñoom kat yàqu leen ñoom kat sànq leen déedéet yàlla buntu tuub te du ko tëj bu dëj bu yomul qiyaamati taxawee nee na sa bàkkaar yi lu bëri boo ñëwee te bokkaale wu ma jéggal la te faale wu ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit dana tooñ yàlla tooñ bu rëy mu tuub taxaw na yaa Rabbi qad aznabtu zanban faghfir yow yàlla man day def naa bàkkaar ak mas jéggal ni yàlla ne jéggal naa mu defaat bàkkaar ñëwaat ay Rabbi laqad aznabtu zanban faghfir yow yàlla man day bàkkaar ak jéggal ni yàlla ne qad ghafartu lak jéggal naa la mu defaat bàkkaar ñëwaat ay Rabbi laqad aznabtu zanban faghfir jéggal ma tooñaat naa yàlla ne ko jéggal naa la ba lépp loo defati sax jéggal naa te sax ne ko ci ku am borom bu mel noonu nga xam ne nee na su guddi jotee maa ngi tàllal sama loxo di wax ne yow mu doon bàkkaar ci bëccëg gi tuubal guddi jot na ma baal la ñëwal ma baal la man maa la bëgg a baal ñëwal rek yow rëccul ñëwal ma baal la su bëccëg jotee loxo maa ngi tàllal ne yow mu doon bàkkaar ci guddi gi tuubal ma baal la maa ngi nii tuubal rek ma baal la xeetu yonent bi rek ñu am kon ku nekk ci xeet bi ne kooku ndaw yow demal yàlla tey tuub boo naanee sàngara it du maan bi ba xëy dafa jooy tuub yàlla baal encouragé wu ma la tuub di ko naan ku yàlla nattu nag nga di ko naan wala mu nattu la ci benn bàkkaar nga di ko def góorgóorlu ci denc bàkkaar boobu tey tuub fekk yaa ngi tuub yàlla mu ngi lay jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma asarra man istaghfar képp koo xam ne yaa ngi jéggalu rek nuuru woo ci bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn bés ci bés yi
saa su jant fenkee lu dul ne jant baa ngi wax ne yàlla bàyyil ma lakk doomi aadama asamaan a ngi wax yàlla bàyyil ma lakk doomi aadama ci samay biddiw ndax mi ngi lekk sa xéwal te santul suuf na yàlla bàyyil ma wann doomi aadama mu ngi lekk sa xéwal te santul géej gi ne yàlla bàyyil ma labal doomi aadama mi ngi lekk sa xéwal te santul la montagne yi ne bàyyil ma daanu ci doomi aadama mu mokk ndax mi ngi lekk sa xéwal te santul la yàlla ne leen doomi aadama bi su ngeen ko bindoon di ngeen ko yërëm bàyyi leen maag sama jaam yi suñ bàkkaaroo yi ñëw tuub man maay seen soppe buñ tuubut man maay seen docteur kon kay yow bul xeeb sa bopp yonent bi ñaanal na la ci si jot ñaanal na la ci waxtu bu nekk yonent bi toog na toog mu ne ak a neexoon ba gis samay mbokk samay soppe saxaaba yi la ko àddu ñun ñooñu samay saxaaba la mu ne dana am ñoo xam ne danañ ñëw gisuñ ma danañ ma gëm ni ngeen ma gëmee te danañ ma bëggeel koo xam ne buñ leen laajoon àdduna lu ci biir mën nañ ko joxe pour teg ma bër rek te yaakaar naa ne fii kenn ku nekk ci ñoom yonent bi moo la gënal sa bopp moo la gënal sa yaay moo la gënal sa baay mën nañ fay saaga ku nekk yaay wala papa nga mun ko waaye buñ ne woo yonent bi nangam du def sa bakkan léegi kon bul xeeb sa bopp yow xale bi moo xam jigéen moo xam góor la moo xam man la moo xam ndaw la bàkkaar bu mu bëree bëri ba nga foog ne jeex na déedéet qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dunuuba jamii'an yàlla mi ngi taxaw di la wax yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a tooñ ba naagu bu leen naagu ci yërmaane yàlla dafay jégale bàkkaar yëpp moo tax yonent bi di la jàngal waxtu bu nekk ci loolu bu dellu ci yàlla moo tax waxtaane yonent bi neex boo bëggee yonent bi nga xam ne yonent bi yàlla moo ko sàmm yàlla jéggal la ko bàkkaar yam jiital ak yom te amul sax bàkkaar inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara waaye terewul na nee na bis bu nekk danaa balu yàlla juróom-ñaar fukki yoon beneen bi waaye mu ne danaa balu yàlla téeméer yoon sallallahu alayhi wa sallam kon yow nit ki yow ñaata nga war a balu yàlla bul xeeb sa bopp yonent bi bëgg na la yi koy bëgg na la te xam na la ndax alxamis bu nekk yonent bi dañ koy delloo waxam wala lu mos a tàqale ko waxam sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund waaye dinañ ko gaaral jëfu xeet bi yëpp sa jëf yow mu ndaw mi yow sa jëf yow mu ndaw mi bul xeeb sa bopp li nga def ci semaine bi yonent bi dina ko gis bisu alxamis fekkee ay bàkkaar mu ne yàlla jéggalal sama xeet su fekkee ne lu baax nga def mu sant yàlla ci lu baax nga def yow mi yow Fatou mi yow Codé mi yow Numbe yow nangam bu leen def seen bopp xale bu leen def seen bopp dof nga xam ne da ngeen a bokk ci xeet bu gën ci xeet yi man mu ñàkk fayda mi man mu doyadi mi man mu mën a saaga mi man mu mën a def lu bon man muy saaga mi julli man muy nangam man muy jëw man muy fen man muy nangam sama jëf yu bon yi yëpp yonent bi dana ko gis yonent bi nga xam ne mu ngi may ñaanal waxtu bu nekk si jootam doon na ma ñaanal te su gisee lu bon dana wax yàlla jéggal ma xanaa nag doyut xanaa nag jotul nag mën na am kersa yonent bu mu gisati lu bon ci man bu mu gisati sama saaga bu mu gisati sama jëw bu mu gisati sama ñàkk julli bu mu gisati sama xas bu mu gisati sama xeeb bu mu gisati ah yonent bi semaine bu jot bu gisee sama jëf yu baax dana sant yàlla dana kontaan ah kon danaa bëri jëf yu baax danaa julli lu bëri danaa bàyyi jëw danaa bàyyi nangam danaa wax lu baax danaa saraxe danaa jox mbokk danaa dimbale dëkkandoo danaa dimbale ku néew doole danaa nit su xamee boppam du sonn waaye boo xamul sa bopp nag dégg ñi nga xam ne ñoo lay wax ne ku bàkkaar nga dem safara nangam yàlla dafa yàlla safaraay la tuub leen dellu ci yàlla te ngeen ragal yàlla te ngeen yaakaar yàlla kenn du naagu ci yéen
yonent bi nee na bisu penc yàlla dana feeñu waaye yërmande boo xam ne Iblis dana am yaakaar na yàlla dana ko jégal ba dugal ko àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waxtaane ko baax na dafa nekk jëmm yërmande wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. kenn wul ne lu dul la nekk yërmande ci ñeel mbooleem mbindeef yi nit ñi ci leen bokk ak lu dul nit lépp luy gis rek ci mbindeef moo tax sallallahu alayhi wa sallam lu ko nit ñi bëggee noonu la ko nit ñi bëggee bés tabaxal nañ ko minbar ku ko xamul mooy fi imaam di taxaw di xutba. minbaram bu njëkk am na benn garab bi tàndarma buñ dagg mu ci daan teg loxoom di xutba. comme que tabaxal nañ ko minbar bu mu mën a am fu mu jàppoo jël bant boobu mu daan teg loxoom génnee ko jumaa ji. li lay xamal ne yonent bi ñëpp ko bëgg aalam bi yëpp ko bëgg ku am bakkan ku amul bakkan keroog ba mu taxawee ci minbar bu bees bi daggitu garab googu noonu dafa yuuxu ba ñëpp di dégg yuuxoom ñëpp di dégg daggitu garab boobu nga xam ne dee na garab bu dund soo waxut malaat bu dee di jooy comme nit di xiiru yonent bi ne indi leen ko lan la ñu ne garab gi dafa yóbbu yonent bi ne indil ma ko ñeenti yonent bi ne ko su la neexee ma garanti la nga nekk tàndarma ci biir àjjana wala ma teg la fii dina teg sama loxo ma ne nangu naa nekk tàndarma ci biir àjjana yonent bi teg ko loxo ko yonent bi ne la bu ko tegutoon loxo képp dana yuuxu ba ilaak ba bisu penc bi nekk ma ne koo xamante ne ni bant yi sax dañ ko bëgg ba di ko namm di jooy ñun nan lañ war a mel ci koo xamante ne bant bu ko bëgg di jooy la garanti la ko da nga nekk tàndaroo ci biir àjjana bi di ko bëggee lan mooy suñu dëkkuwaay la sallallahu alayhi wa sallam nekk na Makka baayam Abu Lahab bañ koo di ko saaga nanguwul koo tuddee turam Muhammad nan ko Muzammam terewul ne bët yi ñoom xam nañ ko te bëgg nañ ko tilli yi xam nañ ko te bëgg nañ ko benn tilli bu xiif ñoo na fekk benn sàmm buy sàmm ay gàtt bu ko lekk gàtt bi waa ji di ko dàq mu ne ko yaa ñàkk fayal nga topp sa gàtt yi di daw rek ba ñu doom a jox ma lekk yow nit ñaa ngi njëkkalante ci yonent bi nga xam ne ku ko gëm dem àjjana nga nekk ci gàtt yi rek mu ne ko till buy wax déet till bi def na ko nag maa bëgg a xañ sama dund tey mu ne ko till buy wax mu ne ko am na lu gën a yéeme loolu yonent baa ngi ne oote màkk nit ñaa ngi koy gëm yow nga nekk fii topp gàtt yi rek mu ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ko xaaral ma dem mu ne ko demal ma teel sa gàtt yi du ma ci lekk dara ab till bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay am lu mu lekk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam till boo xam ne wóor nañu dénk ko gàtt waa ji dem tuubi ba ñëw fekkaat ko laalul gàtt yi waaw ñun am nañu war a mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg nañ ko nañ ko nañ tànn nañ naxtaar suñu xol xool lu ñu jaral ndax jaral nañu toog bii ba heure bii génne suñu alal bàyyi njëgënaay yi bàyyi lan bi nooy yi bàyyi ventilo yi clim yi ñëw di ko waxtaanee pour mën a ana rajo bi ana beneen ci baax comme waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk na gis boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk na rëj loo ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit dañ ko nekk la rek xamoon nit kenn ku ne bëgg na papaam bëgg na yaayam bëgg na jabaram bëgg na doomam ndax kenn ci yéen bëgg na bàkkaar yu ko yàlla nattoo mu koy def te yàlla du ko suturaal ndax bëgg na doomam gis ko teg ci bët ndax kenn bëgg na bàkkaar yi muy def bu dee jigéen la jëkkëram teg ci bët wala yaayam wala magam wala rakkam wala dëkkandooram wala nawleem képp ku mu bëgg du bëgg mu teg ci bëtam te mu leer nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxames bu jot mu gis suñ jëf yu baax yi yu bon yëpp
te heure bu ñu defee lu bon tamit ci mbaaxam mu ne yàlla jéggal ñu ba xanaa ñu waruñoo rus waruñoo jàgg si bopp waruñoo am kersa ne nag wax dëgg yàlla nag doy na danaa góorgóorlu ba yonent bi lu ëpp li muy gis alxames ci sama jëf yi mooy jëf yu baax ma commencé nag da xool nan laa koy defee dama doon ñëw fukki yoon ci bés su ma demee bay joxe rek ma yonent bi gisee xaaral ma xam ma jéem mu ñëw bàyyi mu dem fekkee ne koo xam ne dangaa mën a fen bëgg kaa jigéen dañ ko bëgg kaa wala bëgg ñu kaa ci WhatsApp yi ñu kaa ci TikTok yi rek ñu ne bu kaa ñëwee nga bëgg a wax ni def dina gis kaa bi rek xaaral moom naka la bu dee koo xam ne dangaa gaaw loxo mën a sàcc ba nga xamante ne nii moom gars yi bu ñu ngi nga ci téléphone jàmbur yi rek pourtant bu ma sàccee yoon tubaab bi gis te heure moo ko gisee nga ne ma ñaanal ma baal ma yàlla baal ma xanaa doy na nag toll na fi nekk dina ko tudd yoon bi mu sàcc ci sama téere def naka noonu demit kenn ku ne di xool boppam ci noonu ngay dem ba nga xam ne ci lay yonent bi digle woon dañ ci mën a daf lay yomb ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàyyil wajtanib ma harrama allahu alayka takun a'bada an-nas li yàlla xaraamal bàyyi ko nga nekk ki gën a jaamu yàlla ci nit ñi foofu la Sufiyanke yi taxaw di ne taxalli qabla taxalli mooy nga simmeeku ci jikko yu bon yi taxalli nga doog a ràngoo jikko yu baax yi jëf yu bon yi nga xam ne danañ ko gaaral yonent bi alxames bu jot wàññi ko nga fexe ba denc su ko defee nga bëri yu baax yi nag di sabar rek yu baax yi moo bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne góor lekk bu muy tibb di ko jox jabaram mu lekk loolu sax dégg nga yàlla daf la ciy fay reetaan bi ngay reetaan ci sa kanam yi morom boo dajeeg moom yàlla daf la ciy fay nuyoo ba ngay nuyu sa moromu jullit boo dajeeg moom yàlla def la ciy fay teggitu tàndarma bi ngay jox miskin mu lekk loolu rek mën na laa yóbbu àjjana pourtant sa moromu jigéen mi ngi nii nga xool ko ne ko yow de yaa sañse mu leer na ne kii boo ne ko yaa sañse mu rafet yaa sañse mu kontaan boo ko waxee rek loolu ma bindal leen la ci tiyaaba donte rafetul sax nga ne ko li nga sañse rafet na lu mu togg neexul sama ji lu mu togg neexul nga ne ko li nga togg neex na yàlla na barkeel yàlla bindal la ci tiyaaba sa doom yi wujj romb na la nga ñaar ko ci sa xol ne yàlla jubal ko yàlla bindal leen ci tiyaaba yi dafa bëri ñàkk xam nag nit dana ñàkk xam di rey boppam ci bàkkaar waxtu bu nekk ndax nit dana bu ko def bàkkaar sax mu mooy mu mel ni yàlla dimbali na ko pour mu def bàkkaar waaye mi ngi rek su ma jotoon ci xale bi suba kon nangam su ma jotoon ci xale boobu yaa ngi def bàkkaar yaa ngi yéene rek yàlla bindal la ko boo bëggoon a sàcc mu mooy waa ji bu defoon tuuti jakarta bi ne mu këf téléphone waa ji yow sàcc bi mooy ne la waaye ba tey yaa ngi yéene ne loolu bu amaatoon ba nga sàcc ko ñu lay bindal te sàccoo détail yu jar a bàyyi xel la kii commerce ci bitik nga xam ne da koy dundee liggéey bi ngay liggéey pour dund rek jaamu yàlla moo xam da ngay jaay cere moo xam da ngay jaay moo xam loo mën a def mais beneen sew def cee nekk maa ngi ci dëkk boo xam ne suukar amu fi war nga am ñëpp dañ koy consommé nit kuy jógee fi démb beneen dëkk di ko uti xaaral man mu indi ko fii di ko jaay ndax bu kenn toggoo benn coono di dem foofu maanaam yombal bu ngeen koy yombalal ñu koy jënd di la fay xaalis nga ciy am kii yombal googu rek loolu yàlla na fi ciy fay balaa liggéey gi kon yu baax yi dafa bëri kon dañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax buñ ne gàmm mooy du rek toog waxtaan zikkar naan lekk déedéet gàmm mooy ñu dañoo war di gàmm waxtu bu nekk gàmm la ñoo war di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy meññeti gàmm
ndax lu tax ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ñu xamutoon ci moom tax ñu koy gën a mën a bëgg. daa xaw a métti. ñu bëri xëy na xamuñu woon ne alxames bu jot yonent bi dana gis seen jërëjëf gis seen yu bon yi ak seen yu baax yi tey soo ko xamee ci gàmmu ndax loolu dina mën a changé ndax in kay boo naree taxala dina changé kon loolu mooy commencement gàmmu bi ñu jox Cheikh Babacar mu wéy tuuti su paree ñu dugg ci siira bi bismillah. عليكم من كل خلق سلام فخلق الإله طول ليالي عليكم من كل خلق سلام فخلق الإله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام فخلق الإله طول ليالي عليكم من كل خلق سلام لخلق الله ليالي شق جبريل صدره وفقه صدري منه الأبى مع الأنجاب عليكم من كل خلق سلام يا خالق الإله طول ليالي شقه ثم شقه ثم أيضا بعد غني شقه بانتقاله عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي ووضح العرفان شوق على الأرض ولكن عموا فهم في ضلال عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي وأشاءوا بما حشاه علوما وأشاءوا بعقمة وغزال عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي عام 60 من عمره ماتت الأم فريدا بعد بغير مثال عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي فوضع الله الجليل جليل القدر والوصف ذا مقال فلاني عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي واحد في ذات له وصفاته وبعال مولاه حاوي الجلال عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي بشرت بالأدلة الله مثل موسى الكليم بعد البوادي عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي وذكر لذاك إنجيل عيسى صرح باسمي وبالإرصاد عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي وهو البارئ لتؤايره حقيا وهو مضمض خاتم لجماله عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ملحمنا وقت طيا حاكم ما أطاها كل بدون مؤان ومقيم المختار يروي أحيد قربوها من قبل هذا الجلال عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي ثم أهل الكتاب آفوا لبينا نوره ومثل شمس دوالي عليكم من كل خلق سلام وخلق الله طول ليالي
ونستر الليالي الجمال عليكم من كل خلق سلام يا خلق الله ليالي نعم عبد الله الفتى ابن صلامية ومخيركم مخرما الأرضانية عليكم من كل خلق سلام يا خلق الله جاء بالصامت القميصة بيضاء دين إبراهيم الجديد سقاري وقبيل الإتيان عم ضلال نصف بدري محرما من خلالي وليس ماتي علي فاتي بينا دين إبراهيم الجديد سقاري وقبيل الإتيان عم ضلال نصف بدري محرما من خلالي يا أبي سوأتي علي فاتي بينا دين إبراهيم الجديد بقال وقبيل الإتيان عم ضلال نصف تدري مؤرما من خلال يا أبي سوأتي علي فاتي بينا دين إبراهيم الجديد بقال حرفوا ثم بطلوا وفقوي شيخ إبليس وابنه في البعالية يا بسواتي عليفة بينا دين إبراهيم جديد حرفوا ثم بطلوا وفقوي شيخ إبليس وابنه في البعالية بسمعتي أليفة بينا دين إبراهيم جديد عرفوا ثم بطلوا وفتاوي شيخ إبليس وأمه بالفعال وأشاءوا بما أشاءوا علوما وأشاءوا بحكمة وقران يا أبي سمعتي أليفة بينا دين إبراهيم جديد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق على دينا صراطك المستقيم وعلى آله وقدر مقدار عظيم ngi continuer ci sant si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Nuurul Basar wax na ci leeram ga wax na ci askanam ba wax na ci juddoom wax na ci nampalam tey nag darsu tey bi xew bi nga xam ne am na ci bam fere gannaaw nampalam loolu la ñuy jàngatee de waaye mooy shaqqa Jibriilu sadrahu wa fidaa'u sadri minhu abaa'u ma'a al-amjaad شقه ثم شقه ثم أيضا بعد هذين شقه بانتقالي وهو بحر العرفان شق على الأرض ولكن عمه ضلالي وحاشاه بما حاشاه علوما وحاشاه بحكمة وخصالي في خونة طائف بنا خمنتني ينتبه صلى الله عليه وسلم namp na ñaari at ci Halima Saadiya ba nga xamante ne ni fer na Halima delloosi na ko Makka ci yaayam Aminatu ne ko ñun kat dañoo waxaale woon ñaari at fer na seen doom a ngi nii waaw Amina jël fekk it Halima doyalu doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir barke bi nga xam ne gis na ko ci moom ak xewal yi nga xam ne daan na wàcc ci ñoom ci jamono ko muy nàmp ci moom de daa bokk na ci xewal yi nga xam ne daan na ko gis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne jamono comme ñëwee ci seen dëkk ba jamono bekkoor la ba nga xam ne seen gàtt yi buñ xëyee dem wëtti
duñu am luñ lekk dañuy sew ruuj lompoñ ba doo am loo rat waaye keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ca Taif ca Baadiyatu Bani Saadin Halima Saadiya moom yàlla daf koo beral loxo daal di ko barkeel ay gàttam barkeel ay gërëm ba ay gàttam buñ xëyee yéen sàmmi leen buñ ñëwee ci ngoon dañuy suur duuf lool seen inaad yi fees dell ak meew ñu daal di ratt naan ba suur wala nàmpal ay doomam yooyu nag Halima gis ci la xam ne Muhammad bi kuñ barkeel la moo tax mu daal di def pexe nag wax Aminatu ne ko Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar su ma sañoon daal nga bàyyee ma Muhammad ba delloog moom mu gën a dëgër wax na dëgg ndax Makka barabu feebar la woon lu tax ndax at mu jot ci weeru aj mbooleem arab yi dañ daan dajaloo foofu jugee ci ay barab yu fasantikoo mbooloo yi dajoo ci benn barab waxtu wu ne ay feebar yi wàll damay bëri looloo tax mu ne ko bàyyi ma delloo ko mu ne ko xaq bi ma ci am rek yow it am nga ko ci may naa la loolu mu delloo ko ci Baadiyatu Bani Saadin boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari at la am waaye nag li gënoon a yéeme ci loolu mooy li nit di màgg ci weer moom ci benn fan la koy màgg lu nit di màgg ci at moom ci benn weer la koy màgg moo tax ba muy am ñaari at lu waxambaane ku am ñaar fukki at di man mun na ko lu waxambaane di wax mun na ko bal képp ku dégg arab moo la gën a fasaha te boobu ñaari at la am sallallahu alayhi wa sallam loolu nag boobu yëpp mi ngi ci Baadiyatu Bani Saadin bés mu génn ànd ak xale yi di dem di wëtti ji ci foofu nag ci la xaadisatu shaq sadr amee mooy xotti dënnam ba bés ànd naa xale yi dem wëtti Jibril ak Mikaayil ñëw ci meloom ay till ci li yenn riwaay wax daal di ko daane ñu xotti biir bi génnee lumbu seytaane bi nga xam ne kum nekk ci sa biir rek seytaane dafay am doole ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ koo opéré loolu génnee ko ci ba nga xam ne seytaane du am benn cër ci moom de yow ko lii dañ génnee ci yow ndax yi nga métti dana déeret te daal di ko raxasee ak ndoxum Zamzam daal di ko ñëwaat waaw jëb Mikaayil ne nañ ko peese ak fukk ci xeetam ñu peese ko fukk ci xeetam mu daal di leen dëng mu ne peese leen ko téeméer nit ci xeetam ñu tànn téeméeri nit daal di leen peese ci biir lëng leen ne peese leen ko junne ñu peese ko ak junne mu lëng leen mu daal di ne suñu ko peese xeetam bi mu lëng leen sallallahu alayhi wa sallam xale ya ma àndaloon nag ñoom xaati daw neen dem ci Halima ne ko suñ bokkam Quraysh mi ci lii lekk nañ ko Halima daw ak jëkkëram tiit daw ñëw te dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam opération bi pare na mi ngi dox waaye nag yaram baa ngi tàng kanam gi mi ngi changé xam ne kii am na lu ko dal ñeen nañ dem yóbbu ko ci gisaanikat yi jigéen moom dafa gaaw a jaaxle foog nga ne solution bi ci dem sëriñ rek ci buxaaba yi de daal di ko yóbbu ci buxaaba yi mu xool ko rek de jinne daf koy bëgg a jàpp de waaw buxaaba mu wax xaw moom foog mu laaj la ay sarax ñoom laa enquête sa xaalis bi moom daf leen ko ay sarax jinne daf ko bëgg a jàpp bu loolu amee nag mu daal di tiit moom Halima daal di ko delloo ci Aminatu yaayam waaw comme ñëwee ne ko Aminatu man kat damaa ñëw delloo si la Muhammad Aminatu na ko dama nangu jël ko mukk ko dag ma wax lu tax liggéey ñi démb yaa ngi xiir ci moom delloo ko ngir yërëm ko tàngoori Màkka bi ak feebar yi wàllaate nga xëy di ko indiwaat dag ma wax lan la mu ne ko dama ragal sa doom ji jinne jàpp ko mu ne ko sama doom bi jinne du ko jàpp mukk ndax ba ma ko ambee am na lu ma dikkal dama na nga bëgg yow Aminatu yaa ëmb sang mbindeef yëpp su juddoo na nga ko tuddee Muhammad
ndongo wax ne yàlla maa ngi lay mosu ci moom ci seytaane kon boo ragalee ci moom jinne man ragaluma ci moom loolu sama doom bi jinne mu ngi ko dara de waaye demal mu daal di dem mu nekk ci ron yaayam mu am juróom benn at yaayam génn àddina mu nekk ci ron maamam Abdul Muttalib mu bëggoon ko lool fonk ko lool Abdul Muttalib ku yàlla mayaan wexeel la ba nga xam ne gàngu naay buñ ko doon tegal ci kaaba gi buñ ko fa tegee kenn ñeemu cee toog waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam moom dara ñëw toog ci bu ko yenn ci baay bi bu ko yëkkati Abdul Muttalib ne leen bàyyi leen sama doom bi sama doom dana feeñal mbir moo xam ne mbir bu màgg la de waaw ndax ca qisaay Sayf ibn Zi Yazan waxoon na ko waaw Abdul Muttalib ne ko dana am yonent boo xam ne dana da nga feeñ ci kër sangam yaayam fa lay dëkk ñoo koy jur de mu daal di takk kenn foofu daal di takk daal di wax Abdoulaye doomam mu takk Aminatu Abdoulaye takk mu takk ma ko Aminatu moomu moo jur yoon ci Yàlla Muhammad Abdul Muttalib kam takkoon kooku moo jur Abbas mooy maami buur yi ñoom taxawal ne nguur goo xam ne ci lislaam koy wax dawla abbasiya lu mat juróom benn téeméeri at yoo xam ne ñoom ñoo jiite àddina bi yëpp waaw kon moom xamoon na ne yonent bi dina feeñal mbir de sallallahu alayhi wa sallam ba muy am juróom-ñetti at Abdul Muttalib ci la génn àddina jox ko baayam Abu Talib moo xam ne moom baayam ña bokk ndey ak baay kooku ko yar waaw bëggoon ko lool bëggoon ko lool daana jaar ci turam sax sama doom bi rek la ko doon wax de waaw sallallahu alayhi wa sallam ba muy am fukki at ak benn Abu Talib bi tukki di dem commerce Cham yonent bi yow nag dama bëgg a ànd ak yow ànd ak moom bañ demee ba ca Busra gis fa benn bu xaaba boo xam ne ba nga tudd Bahira moom jàngoon de téere yu njëkk yi ba mu demee ba gis Quraysh fañ toog gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niir bi lu mu koy kerelee ak picc yeeg garab yi ni ñuy manifesté woo ci teewaayam foofu nga xam ne yonent bi moo ñëw fii de mu daal di gàttandu daal di leen dégg nga invité añ ñu ne ko yow Bahira ñaata at ñu ngi lay romb fii mu soo wàcc nuyu ñu mu soo wax ak ñun tey nga xëy rek ne dañuy invité wax ñu lu xew mu ne dara maa leen bëgg invité bu kenn des ci yéen da ngeen ñëw ñu daal di ñëw bàyyi yonent Yàlla Muhammad ca seen bagage yi mu daal di ñëw xool am na ku manqué mu ne yéen ñii rek la ñu ne waaw lu ne xale boo xam ne moom lañ bàyyi ci bagage xale la moo tax duñ ko mu ne xëy koo tax ma invité leen na ñëw ñëwee wéetoog moom ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana sa papa waaw Abu Talib ne ko may papaam mu ne ko wax mu dëgg wax mu bi papaam mu ne ko papaam dee na boobu ñu ko ëmb ci ñaari weer mu ne loolu rek moo mën a nekk de waaw fekk laaj na yonent bi lu muy gis ak lu muy gént xool màndarga yi nekk ci moom ba xam ne kii la yàlla tànn mu nekk yonent mu jëng jamono mu ne ko lu ma lay digal mooy bul dem Shaam ak moom yahud yi ni ma koy xàmmee duñ ko xàmmee waaye ñaan danañ ko pexeel rek jële mënuñ ko rey de ci noonu rek ab délégation yahud ñëw laajte ndax gisu leen xale boo xam ne nangam la mel fekk Bahira wax na Abu Talib ne ko laqatu la xale bi nga déglu mu ne ko moom la Bahira laaj yahud yi lu ngeen fi def lan la dima ñun kat xam nañ ne bisu tey bii ki nga xam ne yàlla moom la tànn mu nar a nekk yonent mu jëg jamono moom lañ xam ne dana fi ñëw bëgg a ñëw yóndu xool ndax ñun lay bokk su bokkee ci ñun jaayante moom topp ko su fekkee ne bokkut ci ñun nag rey ko mu ne leen
ndax bu ngeen ko reyee su fekkee ne duwut moom ndax tooñu leen akay tooñ leen su fekkee ne yàlla moom la mu nekk yonent ndax man ngeen a dindi lu yàlla def ñu ne déedéet mu ne leen yéen a dof dem leen te bu leen tooñ lay doomu jàmbur ñu daal di dem mu ne Abu Talib yàlla doon wax dëppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at boobu akut Saam noonu la dëppee dellu Makka su mu demee nag gis na bàyyam Abu Talib ku diis jël la te amutoon doole mu daal di volontaire di dem di sàmmi di ko fay wax na ne sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla yónnee mu ne yàlla mos a yónnee benn yónnentu bu dul ne yónnentu boobu moom sàmm na rek ñu ne ko yow nag mu ne man tamit daan naa sàmm Makka ñu dama fay ay dërëm ma di ko jox sama baay Abu Talib di ko dimbale ci njëlu kër gi de sallallahu alayhi wa sallam ku teel a am fayda la ku teel a nekk bañkat la de waaw ku teel a nangoo liggéey de moo tax liggéey moom du ayib liggéey boo mënti liggéey boo loo xam ne yaa ngi liggéey lu dagan rek loolu moom jaamu yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daaw yonent yàlla daaw da mas ta lekk loo xam ne liggéeyul ko ci nga xam ne waaw benn bés kenn ci saxaaba yi ñëw na nuyu ko loxoom yaa nga ñagas lool yonent bi nag yow sa loxo yi lu ci nekk lan la mu ne ko liggéey bu métti rek yonent bi yëkkati loxoom ba ñëpp gis ko mu foon loxo bi de yàlla bëgg na ko yonent tam bëgg na ko sallallahu alayhi wa sallam waaw ami am fukki at ak ñaar ci xarbul fujjaari am mooy xeex boo xam ne diggante Quraysh la ak Hawazin di def ko ci weer yi nga xam ne yàlla xaraamal na ko ci xare arab yi saa yoo xamante ne ni xare am na ci weer yi nga xam ne dañ cee xaraamal xare xarbul fujjaari lañ koy wax sang bi bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam doon sonde dégg nga waa Quraysh yi nee na bokkoon naa ci xeex boobu noonu bu ñu sànnee ay fett ma dajale fett yooyu ñëw jox ko waa Quraysh dimbale leen ko ci xeex bi de amutoon doole pour jël jaasi di xeex li dooleem attanoon mooy lan dem di dajale fett yi di ko andi di joxe loolu la doon def lum tuuti loolu xeebu wute liggéey bu rëy la sallallahu alayhi wa sallam ba muy am fukk at ak juróom-ñett xelful fudul bu ñu taxawal Makka bokk na ci lu waral loolu benn waay joo xam ne ma nga jógee ca kaw ga indi ay marchandise am kenn ci sang Makka yi kuñ naan Aas ibnu Waa'il di bàyyi Amr ibn Aas bi nga xam ne mooy daahiyatul arab wala mooy daahiyatul Quraysh moom moo ko lem ba heure fay jotee waa ji ñëw fayagu ko rek mu daal di ko toroxal daal di ko dàq ñu fayu ko rek waaw fekk kaw ko wi arab yi moom làmbinam bi denc ko ci poosam bokk na ci banque yi mu daal di bàyyi ba Quraysh toog ci seen grand place di feexlu mu ñëw taxaw ne leen yéen a ngi nii yéen waa Quraysh arab yi jiital leen ngir place bi ngeen am ci xolu arab yi ci kaaba gi ak ci diine gi ñëpp fonk leen tey loolu dana yàqu du ñu fayet sama xaalis ndax danaa toog Makka ba weeru ak jot mboolem arab yi ñëw ma xas leen xànc leen xamal leen ne leen jubu leen baaxu leen du ngeen fay bor du ngeen dimbale ku néew doole du ngeen aar doxandeem su ko defee arab yi kenn dootu leen teg fenn de arab yi moom bëggu ku nga xas foofu nag ñenn ci borom xel yi daal di jóg daal di taxawal kuréel boobu daal di ko tuddee xelful fudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoowoon nañ ko ci bokk ci gannaaw bu ko yàlla yónnee wax na ne bés ca jaahiliya ooyoon nañ ma ci benn xilf buñ ma ci oowoon ci lislaam sax loolu danaa ko fekkee ndax bu baax la ngay gis ne ci waxambaaneem lépp luy yëkkati Makka lépp luy aar Makka lépp luy aar doomi aadama lépp luy jëral doomi aadama rek sallallahu alayhi wa sallam moom bokk na ci bu dee dégloo ci la nekk ñu tos gàmmu gi rek kuy wax dafa bëgg koy déglu bëgg noppal ma tos gàmmu gi rek di dem tëdd waaw su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo taxawaloon xelful fudul boobu mi ngi am fukki at ak juróom-ñett rek ba muy am ñaar fukki at ak juróom nag ci la dugg ci wàllu commerce sallallahu alayhi wa sallam
loolu nag lu ko waral Xadijatu mooy ki ëppoon alal Makka boo dajaloon alalu Quraysh yëpp genn wàll gi lépp Xadijatu moom daftoon commerce rek moom Xadijatu di jël ay marchandise di jox commerçant yi bu ñëwee da nga ñu daal di séddoo dañ ko daan trian rek waaye da nga muy mën ndax amatoon pexe ba seet nag gént na weer bi wàcc ci diggante ñaari tànkam mel ni dafay sëy ak moom ba mu xëyee mu nekk lu ko Waraqatu ibnu Nawfal doomi bàyyi taxam la woon mu ne ko gént gi su dëggoo yonent bu yàlla di yónni bu jënteel jamono yow yaa nekk jabaram mi ngi bàyyi xel ci loolu nag Xadijatu nag ne comme sang rafet lool waaye fekk lool Quraysh yëpp niñ ko doon ooyee mooy ab taahiratul afifa mooy ku laab kii bu fekku kii ñu bëri ci kilifaay Quraysh doon nañ ko mën a takk mu bañ waaye nag moom balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa sëy ñaari sëy ku njëkk ci jëkkëram yi mooy Abu Haalata ibnu Zuraara moom am na ci moom ñaari doom Hind ak Haalatu de ñaareeli jëkkëram mooy Atiq ibnu Ayiz waaw al-Maxzumi am na ci moom doom pour naa ni Hind ibnu Atiq kon Xadijatu seen ñaari sëy balaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu am na ñeent fukki at Yonent baa ngi am ñaar fukki at ak juróom mu daal di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy Quraysh wal kan moo ci xam ne moo ci am jikko yu rafet yi nga xam ne dana ko permettre mu nekk yonent mu jënteeli jamono muy setantal waaye gis ku mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga crédibilité bu baax ci nit la utal ko boppam ndax ñu ndaw ko xam nga nekk ci dëkk juddoo fa yaroo fa nekkee fa waxambaane ñëpp dajaloo tuddee la na saadiqul amin yaay ku dëgg yaay ku wóor ku am lu muy dénkaane si àll yow la koy dénk ku am secret bu ñuy wax yow la koy wax suñoo gis nga saaga suñoo gis nga tooñ suñoo gis nga jëw suñoo gis nga neenal xaq wala nga lekk alalu kenn wala nga fenal kenn loo mos a wax dëgg la ba ñëpp seede ko ku mag ak ku ndaw looloo tax Quraysh yëpp dajaloo bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xadija ba mu gisee loolu nag ci la ko gaaral ne ko dafa laa bëgg a jox alal nga commerce sax yow da ngaa wóor da ngaa dëggu loolu lañ ma wax de fekk loolu yëpp test la pour xam ndax moom war na mën a nekk yonentu pour mu dégg nga ñaan ko mu takk ko wala déedéet dégg waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ni ki nga xam ne borom jom la te mi ngi doon sàmm di ut lu mu dimbalee bàyyi joxam ci kër gi nangu proposition bi nga xam ne Xadija dox na ko mu daal di ànd ak Maysara jaamu Xadija ci loolu ànd ak nga war ga daal di dem pour commerce Cham boobu la njëkk a dem Cham sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu wax na ki nga xam ne mooy Maysara jaamam bu ko boolee dafa muusoon lool ñaw lool te mën a bind ne ko loo gis ci Muhammad lu tumuranke rek da nga ko bindal waaw lim njëkk a gis mu tumuranke nag mooy jikko yi kawe yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ku ne xam na ne ku faaru Quraysh yàlla daf leen nattoo rëy goo xamante ne nii jaam duñ lekk ak yow duñ wax ak yow duñ toogaale ak yow sallallahu alayhi wa sallam dafa oyofoon lool dara am waxtaan ak jaam yi di toog ak ñoom di lekk ak ñoom discuter ak ñoom ñoom loolu touché leen nag Maysara mooy ci daal bokkut ak waaw sang Quraysh yi xam ne bu dee càng la kenn gënu ko waaye kenn gënu ko ci askan waaye du seen morom ci jikko de waaw gis na ne tamit naaj bi bu tàngaan am na benn niir maanaam xiin boo xam ne mooy taxaw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour di ko keral kon naaj bi du ko lakk sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne gis na ko bañ demee ba ci barab boo xam ne war nañ faa noppaloo ñëpp njëkkalante kër yi sallallahu alayhi wa sallam moom masta xëccoo waaw ku bëri woon kersa la mu toog ci naaj bi rek benn garab daal di buddeeku daal di ñëw ba ca fa mu toog daal di fa samp di ko keral de loolu yëpp Maysara mu koy bind de waaw ba nga xamante ne nii dem nañ ba Busra rek toog ci benn ron garab am na benn buxaar bu fa nekk ba nga tudd Nistor ba mu gisee garab ba ni muy manifesté woo rek mu daw wàcc yéen mbooloo mi maa ngi leen di bëggal ne kii toog ci ron garab gii kii mooy yonent bu mujj ci yonent yi de garab gii nu mu def nii
kenn mosu fee toog dul ab yonentu loolu yëpp Maysara bind na ko sallallahu alayhi wa sallam kon demee ba nga xam ne àgg na fële ca Cham buñ ko waxee ci jamono bii mooy Syrie ak Liban ak Ordon ak Palestine lii soo ko boolee moom lañ doon wax Cham foofu la doon dem di commerce nag ñoom Quraysh foofu lañ daan dem dañ daan dem Cham di dem Yaman leen yàlla di fàttali moo tax ba ñu weddee yàlla mu leen fàttali xéewal gu mu leen doon defal ci dund ci yombalal leen ko leen gannaaw ba ngeen ñàkkee yàlla yombalal leen lii laa fi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi waaw yàlla mu leen yombalal tukki ngeen ñu dem Cham di dem Yemen di am alal di dund yàlla moomu defal leen loolu di leen dimbale ngeen am lu ngeen ñu dundee kon fal yaabudu nañ jaamu rabba haadal bayti borom néeg bii alladi mi nga xam ne amanahum moo leen may kóolute alladi atamahum moo leen lehal kon ci alal ak lekk yombalal leen ko wa amanahum min xawfin mu may leen kóolere ba nga xam ne màkk ko fa nekk da ngay am sécurité doo ragal dara sallallahu alayhi wa sallam kon demee Cham nag ay kéemtaan am na fa mooy ne malaaka yi dañ daan soppali ko ay nit bëccëg ñu jënd marchandise bi si guddee di ñëw delloo si ko mu am ci bénéfice loo xam ne kenn mosu koo am de ba mu ñibbisee nag Xadija gis lañ ko waxoon ak lam yaakaaroon ak la jaamam ba Maysara bind yëpp mu xam ne kii kenn du moom ci la ko bëgg nag daal di waxtaan ak xaritam bu naan ne fii sa mu ne ko man mii kat damaa bëgg Muhammad damaa bëgg mu takk ma mu ne ko bàyyi ko sama loxo le bisa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Muhammad xanaa yow du la tere takki jabar ba léegi mag mu doy ni yow mu ne ko man ak takki jabar man jirim bi aw ma dara ana kan moo bëgg mu ne ko ndax bëgg nga alal ak jabar ci benn anam mu ne ko loolu mooy lan moom fu muy amee loolu mu ne ko bëgg Xadijatu mu ne ko Xadijatu mi nga xam ne kilifaay Quraysh ñu ngi daw ci ginnaaw mu leen di dàq man dana ma xool man jirim ak Abu Taalib bii waaw waxal leneen mu ne ko wallahi soo bëggee ma defal la ko mu ne ay bëgg naa ci daal di dox sëy bi waaye nag beneen di waaye wax na bàyyi na ci lu ne ko te lu bàyyi wax mooy war mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñibbisee ci commerce ba mbokkam it nee nañ ko nag dama ci Xadija mu fal la nga ñëw tegal la jabar sampal la kër waaw mu dem bu demee ba jub Xadijatu rek kees si jàpp ko mu départ def na ko benn yoon def na ko ñaari yoon ñetteelu yoon ba Xadijatu na ko Muhammad bu ma ñetteelu yoon yoo xam ne boo ma tiimee rek daal di def lu xew wax ma lan la ne ko samay mbokk ñoo ma yoon yi ni nga fay ma alal ji ndax mu takk jabar mu ne ko jabar nga bëgg a takk mu ne ko waaw mu ne ko man de gisal naa la jabar ku am askan la ku baax la ku am alal la lenn rek moo ko yàq maanaam moo la mag de dama la ko say mbokk buñ bëggee mu doxal la ko rek mu dem wax ay mbokkam dina Xadijatu mi kat dafa beew mbaaru alalam ji moo ko jëy ba mu bëgg laa takkal ab màgget xaaral ñu dem àkki ji ko dañ demee pour àkki ko Xadijatu ne leen màgget mu ma wax sama bopp laa ci jógu dana ko yow de mag nga moo xam ne kenn bañu la waaw ndax rafet na am na askan am na alal waaye tamit di ko yu kaw moo nekk ci moom de waaw ñu daal di ko takk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ngeen ne ko ñeent fukku gileem ak ñeent fukku libidoor ci wurus beeg waaw fekkee na takk bi Abu Talib ak Abubakar Siddiq mi nga xam ne xaritam la ak Hamza mi nga xam ne waaw ak baayam la de sallallahu alayhi wa sallam bu loolu am na nag dégg nga ñaar fukki at ak juróom la takk Xadija am na ñeent fukki at boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na Xadija juróom benn doom ñeenti doomu jigéen ak ñaari doomu góor waaw Zeynabu Roqiyatu Umu Kulsum ak Fatima mi nga xam ne mooy sang jigéen ñi àddina lépp waaw ba yàlla amalee àddina ba ñu koy tukkalee Fatima mooy sang jigéen ñi de waaw am na Qasim ak Abdullahi doomu góor yi moom dañoo teel a génn àddina doomu jigéen ñi moom bañu leen waaw ñoom ñëpp nag dee na lam des Fatimatu moom moo dund gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay weer rek mu daal di génne àddina ngir te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ñu ngi jógee ci Fatimatu ci doomam Xasan ak Xuseyn ak Sidina Ali ibn Abi Talib waaw
ba nga xamante ne ni yonent bi takk na Xadija mujj na nag commerce Xadija yëpp moo ko amee ci loxoom dematut Saam waaye nag moo toog di régler commerçant yi di waxaale ak ñoom di leen fay di dajale alal ji liggéey sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee fanweeri at ak juróom-benn Quraysh tabaxaat na Kaaba gi ngay gis nii ci histoire ba yàlla amalee àddina bi ba léegi ñaati yoon lañ ko tabax juróom-ñeenti yoon tabax bu ko malaayka yi tabax ak tabax bu ko Aadama tabax ak tabax bu ko Siisu tabax ak tabax bu ko Nuuhin tabax ak tabax bu ko Ibrahima tabax ak tabax bu ko Amaalikatu yi tabax ak tabax bu ko Jurhum tabax ak tabax bi nga xam ne Quraysh tabax na ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu Abdullahi ibn Zubayr tabax na ko gannaaw loolu Hajjaaj ibn Yusuf tabax na ko ci tabax wa Hajjaaj ibn Yusuf nag ci lañu mujjee laal Kaaba gi ci tabax ko ci bisu tey bi nii de waaw ana lu waraloon nag Quraysh di tabax Kaaba gi wax nañ ne Makka dafa nekk ci place boo xam ne place xur la waxtu wu ne rek ndox dafay ñëw nekk ay inondation yoo xam ne bu ñëwee dafay nekk foofu ay fan jamono jooju nag inondation bu métti daal di am waaw mu daal di jàpp miiru Kaaba gi ak tabax gi ba nga xam ne tabax bi dem na bay yëngatu ci bëgg a daanu nag ñu ne nañ dajaloo tabax ko ñu ne déedéet benn jigéen moo doon suur Kaaba gi suur mooy jël cuuraay def ci safara di ko suur ndax Kaaba gi dañ ko doon solal ay yére waaw indi ko solal Kaaba gi ay yére mooy ki nga xam ne moo ci defoon ay xaram mooy Amru ibnu Luhay yonent bi ne gis naa ko safara mu ngay diri ay butitam ndax moo njëkk a soppi diine Ibrahima sampal arabi xaram de bubal ak ñu demee noonu de waaw jigéen boobu nag ba muy suur Kaaba gi safara si laal yëre Kaaba gi rek mu daal di lakk bu métti ba nga xam ne miir bi dem na ba yàqu ñu ne nag nañu tabax Kaaba gi bañ demee d'accord ci loolu nag ñu ne niñ koy defee foog ñu waxtaan ci bu ci njëkk mooy foog ñu dajale alal te duur alal ju ne lañ ci boole de alalu sàcc du ci bokk alalu cagatu du ci bokk ndax araay bi dañ naan am ay jaamu jigéen yoo xam ne dañuy tëj ci ay néeg di leen jaayloo seen bopp di leen ci fay xaalis boobu ñu ne duñ ko tabaxee Kaaba gi xaalisu riba duñ ko tabaxee Kaaba gi gis nga li ñuy nekk yéefar mën a def lu bon lépp xam nañ ne riba moom lu bon la ñu ne xaalisu riba duñ ko ci boole xaalisu ku lekk alalu jirim wala ku sàcc wala ku agressé xaalis boobu it duñ ko ci boole de moo tax lañ amoon ci xaalis sax bëriwut ñu ne kon duñ tabax lépp Kaaba gi ñu tabax lañ ci mën a tabax rek de waaw ba loolu amee nag ñu ne Kaaba gi moom ay mool lañ ko tabaxee ay xeer te Makka xamuñu woon tabaxi xeer liñ xamoon mooy tabaxi ban li ñuy def ba am fu ñu tabaxal xeer ñu ne am na benn jaam boo xam ne waa Xibtu la jaay nañ ko Makka bu yàggut moom mosoo la moom xam ne tabax yooyu ñëw kon benn yombal nga tabaxu xeer dafay laaj ay bant yoo xam ne moom la ñuy jubalee tabax beeg nangam ak nangam fu ñuy jëlee foofu Saxara mooy désert la fa la ñuy jëlee bant ñu toogaat dégg xibaar ne am na benn gaal boo xam ne dafa suux waaye teer na Jidda ca tefes ga ñu ne loolu mooy ñaaral yombal ba ñu daal dem jënd ko indi ñu ne balaa ñoo tabax lu ñu war a def ñoo war a toj problème baa nga ana kan mooy toj Kaaba gi ndax xabaaru Abraham mi nga xam ne moo ñëwoon pour toj Kaaba gi yàlla alagee ko ay picc yi loolu ñoom ñenn ñi fekkee neen ko ñenn ñi dégg neen xabaar yi kenn ñi mun ko dugg na mooy toj de nu ñu def nañ toj kuy toj kenn ñu ñëw kenn ci borom xel yi ñu naan ko Waliid ibn Mughira moo nekk bàyyi Xaalid ibn Waliid fi nga xam ne moo nekkoon Sayfullahi al-Masluul mooy jaase yàlla ak yonentam moom mu ne bàyyi leen moom man moo toj ba xam mu daal di jël dégg nga mu daal di jël nu ñu koy waxee sax pikk ak marto ñëw tiim wax lu mu xam lépp daal di door mu toj ne ak gars yi ñëw leen toj ne ko dee yow tojoo rek ba xam nga lay dal ñu doog a ñëw toj ba sonn gars yi nag nañ dem ba suba ñu xool lay dal suba gi dara dalu ko ñëw tojaat li mën a toj
ah gars yi dugal ñëw toj déedéet nañ bàyyi ba suba ba xam lu lay daal waaw baax na mu toj ba ñetti fan dara dalu ko ñoom ñëpp ñu doog a xam ne ah xëy na bi yoon moom seen yéene du toj kaaba gi yàq ko rek waaye defar ko nam meloon moo leen tax a jóg ñu ñëpp daal ñoo bokk ci toj ma daal di ko commencé tabax boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogutoon rek ne man sama néew ci xale laa wala nangam déedéet dafa dem bokk ci di yenu ni ñu yenoo Màkka nag amoon nañ aada goo xam ne duutoon dara ci ñoom dañ ko doon def aada la mooy ndax yére dafa néewoon ci ñoom lool bu buñ daan liggéey yu métti duñ bëgg a sol seen yére yi di xotteeku du yàq dañ daan sumeeku def àllam neen doon seen yaay juree rek ñëpp noonu lañ doon def ba ñu tabax Kaaba gi rek doon des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abbas bayam ñoo ne ko ah dafay sa yére yi waay nga def teeñ nga teeña ko xeer yi ndax mu teetal la dégg nga méttitu xeer rek nangam boobu ñoom ñëpp alors ñun dañu dem ba problème ci Makka waaw ah yonent bi dem bay bëgg a def rek daal di xam nga xam ne moom dañ koo tere loolu de su def loolu sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu gis awram de waaw loolu amee nag ñu continuer tabax aada googu yëpp waa Màkka yi dañu di ko def ba ci mujjëg dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umratul qadaa bi nga xam ne Aboubacar moo ko jiite woon ci la yàlla xaraamale na bu kenn wër Kaaba gi fekk yaa ngi sumi sa yére yi de sumi sa tubéy de waaw njëkk loolu duutoon dara dañ ko daan def loolu yëpp genre wu commerce daf cee nekkoon boo xam ne Quraysh dañ ko doon commercer pour yokk seen alal daf dañ doon gëmal araab yi na leen kenn ci yéen ajam du wér lu dut ne yére yi ngay tawaafee Kaaba gi màkk nga koy jëndee mu doog a wér xam nga loolu publicité la pour seen jaay di mën a jar ñi nga xam ne nag amul luñ jëndee yére ñoom buñ ñëwee dañuy sumne ko def xàllam neen ñëw wër bu loolu nag mu fi nekk adda lu dara ci araab yi ñu def ko nag ba yàlla xaraamal ko ci umratul qadaa yi boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujj dundam waaw bañ tabaxee Kaaba gi ba pare nag mu des xajrul aswad mooy xeer bi gën a tëdd ci Kaaba gi kon lañ ko war a def kenn moo ko war a teg ci palaasam araab yi nag surtout Quraysh yi dañoo bëggoon càng bëgg bës ñu naan bës ci jamono ji jaraloon ñu leen lu nekk ñu ne ana kan ci giir yi mooy am tiraangaay yi bës yi jël xeer bi teg ko ci palaasam kenn nangu ko bàyyi sa morom kenn ku nekk di ko xëccoo moromam ba ñenn ñi sax jël ay bool rendi ay gàtt def ci deret ji ba mu fees dugal ci seen loxo taqal ko ci seen jaase yëkkati ne ñoom buñ leen bàyyi woon xajrul aswad delloo ko ci palaasam jaram na leen pour dara de loolu nekk nañ ci ñett fan di tëkkuwante di dégg nga di nappante ba ci ñetteelu fan bi benn góor goo xam ne góor gu màgget la waaye duñu ne lu mat juróomi téeméeri at ci lu araab yi wax mu ne leen bu leen indil seen bopp xeex boo xam ne dana am ci yéen ay at ngeen rayante ci ba jeex te li ngeen bëgg du am na ngeen fexe ngeen àttewu loolu moo gën a jaar yoon ñu ne kon nañu àttewu nu ñuy àttewoo nag dañ taxaw ci buntu Kaaba gi jublu buntu bi nga xam ne mooy baab Bani Shayba ku fa njëkk a dugg rek ñu nangu àtteem am na ci yenn riwaaya ñu ne bañ taxawee benn waay yorosi du dugg ñu ne kii kan la ñu ne diw man xanaa du diw ak cam mutul àtte ñu ne ko bu lu tax nanguñu àtteem ndax góoru mbootaay la daan toog ci jigéen ñi rek da nga di wedam rek donc góor gu mel noonu moom kenn du ko góor lu gën a bañ mooy góor guy jigéen lu rek nañ ci yàlla musal keneen ñëw di yéen si rosi kii kan la ñu ne diw man xanaa du diw ne ki nga xam ne moom lekk alalu jigéen ñi la fi nekkee ak cam kenn du àtte kenn du jël àtteem ñetteel ko dugg nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw di daagu ak taaram ba ak leeram nga ak muñam ga rafet ga ñu ne kii kan la Muhammad ñëpp na Muhammad ñëpp boo xam doone as-sadiqul amin adina bihi hakaman ku dëgg ku wóor kii moo dëggu ñun ñëpp gëm nañ àtteem lu mu àtteem rek gërëm nañ ko loolu nag loo ciy jàngat yow ndaw mi mooy fexeel am crédibilité ci sa dëkk foo mën a nekk na nga dëggu na nga wóor na nga jub lu mu métti loolu ñett yooyu
lim lay indil ëllëg mooy nit ñu óolu la nit ñu bëgg la nit ñu gëm la nit ñu fonk la nit ñu taral la waaye ku mën a fen kooku du am kàddu ku mën a wuruj kenn du ko wóolu yal ci Yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñu ne yow leen doon xaar nga àttee ci xajarul aswad kan moo koy teg palaasam waaye foofu nga jàngat ci ne xel li nga xam ne yàlla may na ko ci mboolem problème bu am rek bu waxee rek te nga moom daal di àtte sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ne kaay mu wax leen mu ñu def mu jël kaalaam gu tedd ga tàllal ko ne giir gu nekk ci Quraysh maanaam famille bu nekk na jàpp benn côté ñëpp jàpp benn côté mu jël xeer bi ak loxoom yi te di jiitu leen ne leen topp leen ma mu daal di ko teg mu daal di teg xeer bi ci morceau bi ñoom ñëpp kenn ku ne jàpp na morceau bi te xeer baa ngi ci morceau bi kon kay ñoom ñëpp jàpp neen ci dem teg ko palaasam mu ne topp leen ma ñu topp ko bañ demee ba ca palaasam mu jël loxoom yi te di jël xeer bi teg ko ci palaasam ñoom ñëpp ñu nangu xeer boobu nag ba nga xam ne Ibrahima mi ngi tabax kaaba gi ba àgg ci place bi nga xam ne fa la tabax bi war a bloqué woo dëgër jàpp amuñ benn xeer boo xam ne mën na koo téye ñii mu yónni Ismaïl da ko dem uti xeer bu mu mën a def fii nii Ismaïl dem ba ngoon amul comme ñëwee fekk na Ibrahima Jibril ñun ne ko xeer bu jógee àjjana wax Allah su tax di ko xajarul aswad mooy xeer bu ñuul bi bàkkaari jaam yi nga xam ne ñooy aj ci néegu yàlla bi moo ko ñuul mu ci nekk lu ñuul xeer boobu nag ci jamono xaraamita benn kuréel la goo xam ne ay saay-saay leen dëkkoon ci boori Iran ñoom dañ ne ay jullit leen te duñu ay jullit ñëw ci benn at daal di fekk waxtu aj màkk la ñu rey mbooleem ujaat yi nga xam ne ñu ngi doon wër kaaba gi bàyyiwuñ kenn sàcc xajarul aswad daal di ko yóbbu côté Bahreïn tabax fa kaaba daal di ko fa monté ne dañuy aj am seen kaaba ñoom it kon xajarul aswad lu mat ñaar fukki at jullit ñaa ngi aj màkka kenn foonu ci xajarul aswad te xaraamite yi ñoo ko sàcc ba ci jamono Mu'izz diinillah al Fatimi yi nekk xalifa ci dawlal Fatimiya moom moo négocié ak xaraamite yi ci xaalis ak ci négociation politique yoo xam ne seen intérêt ñu ci ñu doog ko delloo xeer bi delloo ko ci loolu yëpp ci histoire kaaba gi la dañ koy leeral comme ni ñu gën a xam de waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at moom mi ngi am fanweeri at ak juróom benn at moomu di la Faatimatu Zahra gane àddina de diggante boobu bu muy am ñeent fukki at di gën a am solo li xew ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gént yi mu daan gént lu mu gént guddi bu xëyee rek mu am mu mel ni dafay leer ba mel ni bëccëg de sallallahu alayhi wa sallam moo tax gént lu am solo la bu liggéey ci nit ku baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nubuwatu jeex na tëj naa ko bu des mooy gént bu baax boo xam ne yàlla wan na ko bu baax wax na ci xadis ne gént xaaj la ci juróom benn téeméeri xaaj ci xaaji Yonent bi sallallahu ci xaaji ak Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne daan na xew balaa mu am ñeent fukki at daan na romb rek di dégg ñu naan ko assalaamu alayka ya rasulallahi assalaamu alayka ya sayyida xalqillahi day toog dégg lu koy nuyu daan ko ñu lay nuyu yow yonentu yàlla ba ko yàlla yónnee ay at bés wax na Jibril ne ko man daal Jibril bëgg naa laa laaj dara mu ne ko laajal mu ne ko balaa yàlla di ma yónni daan naa romb ci mbedd yi dégg li may wax asalaamaaleykum ya rasulallahi mu ne ko loolu xeer yi la ak garab yi dara daan nuyu sallallahu alayhi wa sallam xeer yi ak garab yi sax xam nañ ne mooy yonent dañ ko doon nuyu di ko sargal balaa yàlla di ko yónni bu amee ñeent fukki at nag ci weeru koor ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wax guddeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar te mooy liratul qadri ci lu wér waaw ndax Seydina Omar doon na waat ci kanami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waat ci yàlla ne bisu liratul qadri mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar te yonent bi daanu ci wax dara bis boobu nag yonent bi fam toog di wéetal boromam ci ñu ne diine Ibrahima ñu ne ci xalaat ci xalamlu
kéemtaanu yàlla yi ak kawteef ak ci mbindeef yi nga xam ne amal na ko ci àddina bi ci kone bi doo doon xalam ci jaamu yàlla bés Jibril ñëw rek ci melo góor gu rafet sul yére yu weex amee benn morceau boo xam ne bu rafet la boo xam ne malaanam sooy la suwaa ñu ci def ab téere génne téere bi ne ko Muhammad iqra jàngal bu ne ko maa ne bi xaare man de mënuma jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ummu yi la woon ummu yi mooy koo xam ne mënta bind mënta léer mu ne ko man mënuma jàng ndax xaw ma jàng jàngaluñ ma mu daal di ko xooj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xooj na ko boor woo xam di bëgg a génn mu bàyyi ko na ko jàngal maa bi xaar yéen man de mënuma jàng mu xoojatee xoj ba loo xam bëgg a génn mu bàyyi ko ne ko iqra jàngal mu ne ko maada aqra lan laa war a jàng mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana maa lam ya'lam lii moo njëkk wàcc ci alquran lii ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko def nabi maanaam sol nañ ko jox nañ ko xam-xam yu yonent yëpp waaye dégluwuñ ko ne ko mu oote nekk gut mursal loolu nag ci la tiitee nag daal di daw wàcc daw wuqet ba ci kër ga Xadija génn xoolal jigéen bu baax ci jamono jooju Xadija dimbale ma man mi yaakaar naa damay waaj a dof dina ko sang bi dan la mu ne ko fee ma nekk ci xuntuma di wéetal sama borom dafa am ku ñëw fekk ma fa benn waay bi rafet génnee tër ne ma jàngal mu ne ko moom mënuma jàng mu xoj ma wax ko lu mu gis lépp mu ne ko Xadijatu foogoo ne damay waaj a dof xoolal Xadijatu lu mu ko tontu bu doon jamono tey jii la nga dégg jigéen ñi ku ci jëkkëram def noonu dara mooy da ngaa soog rek te am fit moo tax ngay dem foofu wax naa la ko sama toogul ci kër gi waaye dem dayoo nga def dem rek dégg nga topp la ñu war a ci nga def waaye waxu ko loolu mu ne ko yow doo dof mukk ci àddina sallallahu alayhi wa sallam lu tax doo dof yàlla du la nattoo mukk nga dof ndax dangaa nekk nit ku baax dangaa nekk koo xam ne da ngay dimbale ku néew doole da ngay teral gan da ngay sàmm dëkkandoor da ngay jokk mbokk jikko yu baax yii yàlla du ko def ci kenn di ko natt muy dof de yow doo mos a dof waaye nag nañ dem ci Abu Talib nañ dem ci Waraqa ibn Nawfal ku jàngoon téere yu njëkk yi la nekkoon ci dina nasaraan moom dana xam li ngay gis lan la rek waaw mu dem ci Waraqa ne ko Waraqa doo wax ci sa doomi mbokk mii ne day waaj a dof mu ne ko lan la mu ne ko moom kat dafay wax lii ak lii ak lii mu laaj yonent bi nettali ko mu ne ko hey naa mus bu mag bi nga xam ne moo wàccoon ci Moussa ba yàlla def ko yonentu bani Israila naa mus boobu moo wàcc yow yaa nar a nekk yonentu xeet bi de xellantoo woon na bis buñ lay génnee màkk bu fekk ma ci doole ak ci dëgër dinaa la dimbale ndimbal loo xam ne kenn mësta gis lu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko amuxrijiyahuma ndax ñoom waa Quraysh dinañ ma génnee màkk mu ne ko tigi dinañ la génne màkk ni nga nar a feeñee ci Quraysh kenn mosu koo feeñee ci xeet wala ci mbokk bu dul na danañ ko noonu génne ko de waaye demal yàlla dana ànd ak yow waaw moom nag loolu moo tax mu nekk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gis na ko ci àjjana ndax moom jullit la ci yéene ndax béy ba muy dee boobu yonent bi déglu wuñ ko mu woote foofu nag yonent bi delluwaat Jibril la ngi ñëwaat Jibril nag foofu la gëjee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñaari at ñu ne ñeent fukki fan ñu ne juróom benn weer ñu ne ñaari weer yoo xam ne wax yi bi ñëwatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dem na ba nga xam ne waaw foog na ne léegi jeex na daw yam doon daw ak ñum tiitee foog mu neen mbir mi de ne mi ngi jaaxle na ma ko lool buy dox di xool ci asamaan ba xam dana gis Jibril bés nee may dox rek di xool ci kaw gis Jibril ci melo bu ko yàlla bindee Jibril melo bu raglu ko yàlla bindee yonent bi maa ngi xool asamaan ci mbooleem gox yi gisuma lu dul Jibril kaw suuf mu ngi ma wër ci côté bu nekk dama yaa Muhammad anta rasulullahi Muhammad yow yaay yonentu yàlla bi Muhammad yow yaay yonentu yàlla bi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a gis Jibril ci melo bu ko yàlla bindee dut ñaari yoon boobu ak keroog ba nga xam ne mi ngi rañaan wala qad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntaha daa jannatul ma'waa iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaga al basaru wa ma tagaa wala alquran nettali na ko ci yoonu ñaareel bi wax na Jibril ne ko yow Jibril ndax yàlla bind na mbindeef mu la gën a màgg mu ne ko waaw Israfil mu ne ko man am naa juróom benn téeméeri mbagg ñaar rek moom laay feeñal te ma nëbbu la lépp sa kanam gisoo dara te am naa yeneen yoo xam ne tàllalu ma ko man ko len mu ne ko Israfil juróom benn téeméer yi ma am na ko te benn laafam rek moo ëpp sama juróom benn téeméeri laaf yëpp kon mbindeef mu rag la de àdduna bi ñu nekk nii yow doomi aadama boo xoolee yow lan nga ci àdduna bi xoolal rek Sénégal réew mu ndaw la buñ koy wax xoolal yow ana nga ci biir Sénégal ana nga ci biir suuf si lan nga mën a tekki bépp suuf sax nga tekki boo ko rek xoolal Sénégal xoolal yooyu ko war Afrique xoolal dégg nga ba juróom-ñaari continent yi xoolal continent yi dégg nga ndox mi xoolal as suuf juróom-ñaari suuf la suuf bu njëkk bi boo ko sànni ci suufu ñaareel bi day mel ni jaaro boo sànni ci suuf si rek xam nga loolu wàññiwu dara suufu ñaareel bi boo ko jëlee sànni ko ci suufu ñetteel bi mu ngi mel ni jaaro boo sànni ci àll suufu ñetteel boo ko sànnee ci suufu ñeenteel noonu lay mel ba ci suufu juróom-ñaar boo ko sànni ci asamaan bu njëkk day mel ni jaaro boo sànni ci àll ba ci asamaanu juróom-ñaareel ba ca dégg nga ya nekk ci suuf ba ca dégg nga maa taxta sara ba ca abdul simsimati yi dégg nga yooyu yëpp da ngay gis ne bu màgg la te yow doomu aadama bi xoolal yow ana nga yow ngay rëy bi buñ la waxee doo dara nga mer te fialan doo dara bu la pontu jamee doo nelaw ndax mettit yow doomu aadama bi yaay kan waaye nag loo tuuti boo pesee sa bopp ci gëm yàlla bëgg yàlla topp yàlla ragal yàlla roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga nekk koo xam ne nag am nga valeur nag nekk koo xamante ne nii fii ahsani taqwiim bokk ci xayrul bariyat yi bokk ñi nga xam ne yaa gën sax malaayka yi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu nag Jibril la ngi ñëwati da ko yaa Muhammad anta rasulullahi mu daawat dem ci Xadijatu naan ko zammiluni Xadijatu sang leen ma ñu ngi ñëwati mu ne ko Muhammad bu ñëwee da nga ko gis mu ne ko waaw mu ne ko soo ko gisee rek wax ma Jibril ngi ñëw mu ne ko Xadija mi ngi ñëw gis naa ko Xadija fukk mu sóoram mu daal di dem mu ne ko anam mu ne ko dem na mu ne ko kii du seytaane kii malaaka la su doon seytaane la du dem dafay taxaw kii malaaka la de waaw foofu nag ci la ko Jibril ñëwale ne ko yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir rabbaka fakabbir wa siyaabaka fatahhir wa rijza fahjur wa laa tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir waaw loolu mooy yow nekk nga ñenantu yaa ngi sangu di mbàjj mi génnal ci mbàjj mi da nga dem dégg nga oote si ndigalu borom de sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko yàlla yónnee ne ko nekk nga yónnantu nag mu nekk ku war a oote Xadijatu moo ko njëkk a gëm gis nga ba tey jigéen ci dem ci lislaam ku njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la ku njëkk a gàddaay ci lislaam jigéen la mooy Roqiyatu ak jëkkëram Usmaan gannaaw yonent yàlla Loot ba muy gàddaay jigéen ñi dëkkam ngir ñaawteef yu bon mooy ngóor jigéen ñu fa doon def mu gàddaay gannaawam ci jamono yonent yàlla Ibrahima loolu xew ba ci dégg nga gàddaay gi nga xam ne Roqiyatu ak Ousmane bun Affan gàddaay nañ ko kenn gàddaay seen diggante rek waaw Xadija moo njëkk a tuub ki njëkk a dee ci lislaam ñu rey ko jigéen la mooy Sumayya kon Xadijatu moo njëkk a tuub waaw tegu ci Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne yonent bi ko yar waaw ak Zayd ibn Thabit mi nga xam ne yonent bi ko yar waaw ak Aboubacar Siddiq mi nga xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñu ko yónnee mu dajeeg Aboubacar ne ko Aboubacar yàlla ma yónni mu ne ko gëm naa la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na musuma aw kenn ci lislaam lu dul ne xalaat na dellu na ginnaaw ba mu des Aboubacar fay na wu lam yatadaatam Aboubacar moom ba mu tuubee rek
ci la commencé oote yàqul benn temps ci la oote Usmaan ibn Affaan dugub l'islam Talhat ibn Ubaydillah Abu Ubayd ibn Jarrah ak Saad ibn Abi Waqaas mi nga xamante ni nijaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki mu njëkk jotee ci ndeyam ak baayam mooy Saad ibn Abi Waqaas ci benn xare dina ko irmi yaa Saad fidaaka abi wa ummi jotee naa la ci sama yaay ak sama baay loolu Saad rek moo ko am ñaanal na ko ne allahumma saddid ramyatahu wa ajib daawatahu Saad mi lum jam rek na jam waaye lum ñaan na nga ko nangu yow yàlla loolu yàlla nangu na ko doon na ko puukare woo ne haada xaali Saad fal yurini ahadukum xaalahu kii mooy sama nijaay Saad ku am nijaay ju mel nii rek na ma ko wan xëy Abubakar ko dugal ne ko noonu ñëw bi doole yi tamit am nañu dugg tere dugg lool ku ci mel Bilaal ku ci mel ni Ammaar ak baayam Yaasir ak yaayam Sumayya ku ci mel ni Suhayb ar-Rumi ku ci mel ni Xabbaab ibn al-Arab ku ci mel ni Zinnuura ak ñu mel ñoom ak ñenn ci ngi ci mel ni اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله dëgg-dëgg sëñ bi déglu nañ waxtaan bi waaye déglu nañ tamit séeréer bi yal na yàlla barkeel ci barke bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yi nga xam ne wax nga ñu ko ci Yonent bi yal nañ sa roy ñu tere benn muy jikko rek lañ ko déwén loolu rek jafe nañ kon yàlla nañu yàlla dimbale ñu fekkee ko ay ajar amiin jotaay bi di ñaanal ñi nga xam ne boobu ba léegi ñoo doon nekk ci toog yi ñu jigéen ñi yal na yàlla sàmm leen leeral leen yal na yàlla fay leen ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam day joxaat kàddu gi sëriñ bi rek mu daal di ñaanal Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moom lañ def hommage bu jotaay bi nga ñaan yàlla waa dëkk bi ak képp ku fi juddoo ñu nekk ñu génn ñëpp nga ñaanal yàlla sa barke jotaay gi ci barke séeréer bi def ci barke Cheikh Diène radiyallahu anhu sëriñ alhamdulillah alhamdulillah ñu ngi sant yàlla ñi jégalu bu dee waxtaan bi àggut ci dayoo bi ngeen ko buggee woon waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mel noonu suñ doom kenn mënu koo jeexal luñ doon jeexal léppam duñ bàyyi léppam dañuy def luñ ci mën rek te xam naa ne luñ mën bëriwut waaye ñu ngi leen yàlla luñ fa wax luñ tuuti tuuti yàlla na jëriñ te yàlla na barke yàlla nañu yàlla xiir ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla def ay soppeem fii ci àddina ak ëllëg ci àddina ñu dëkkale ak moom jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm mbooloom yëpp ñu gërëm dëkk bi suñu jotaay bi yàlla nekk tomb boo xam ne dana yokk ba abadan nekk tomb boo xam ne dafay nekk ay bind yoo xam ne dana tàlllu ba wër gox yi yëpp nga xam ne ñëpp danañ bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp danañ ko xam ñëpp danañ ko roy ni ñu ko bàyyi jàngalee ak ni ñu ko sante ak ni ñu ko xettale ñu ngi gërëm nag xale yi ci góor yi ak yu jigéen ñi dëgg-dëgg jigéen ñi tudd damay wax na ay góor leen ci bëgg yàlla ay góor leen ci sàkku mbaax ci lu kawe ay xale leen yoo xam ne toll leen ci buntu àddina ñu ngi ñu topp seen taar topp mbiru àddina yi waaye alhamdulillah tànn neen nekk ndaw yi Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu topp ci ginnaaw jaamu yàlla bu sell bi di Cerno Ahmadu xam ne jaamu mbëggeel la mu di leen di teete ñuy ànd di ko gunge ñu ànd boo xam ne ànd bu baax la ànd bu rafet la ànd ay mag ak ay rakkam baay ak ay doomam
dégg nga muy ànd boo xam ne rafetlu nañ ko lool ñu ñaan yàlla yal na yàlla dëggal ànd bi te yal na yàlla dëggal yaakaar yi yàlla bu ci yaakaar tas yal na yàlla saxal leen ci njub yàlla saxal barke ci yéen ñu ngi gërëm oustaz ñu ngi gërëm Seydou Mouhamed mi nga xam ne jël na fi kaddu ñu ngi gërëm suñu soppe bu baax bi Zakir Kabir Cheikh Aboubacar ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla wëral baat bi yàlla yokk ko mëdët yokk ko mahabba ñu ngi gërëm yaay yi nga xam ne ñoo yaatal doom yi ñoo leen teete ñoo leen bëggloo lii encouragé leen ci di leen wax ne nii la tey toll leen ci jamono joo xam ne ndaw yu bëri ñu ngi jublu leneen loo xam ne neexul yaay neexul baay neexul dëkkandoor boo amee doom nag mu jublu baay te baay mooy solution bi jublu baay nag mooy jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg alquran bëgg julli bëgg baax bëgg waajur bëgg mbokk loolu rek moom mooy baay ku ci nekk nag dëgg-dëgg war nañ laa encouragé war nañ laa dimbale war nañ laa jàppale war nañ laa yokk góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax kon yéen yaay ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di ko defal bàyyi di leen ñaanal yàlla Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mën nañoo wax ne lii yëpp ci barkeem la ndax barkeem bëggeelam moo rogaat ci njabootam ba lii am yal na yàlla yokk leeral bàmmeelam yàlla yokk leeram te lépp luñ fi def te yaakaar ci fayu yàlla yaakaar ci mbaax yal na yàlla jox ko ci cër bu law def ko ci misaan xasanaatam yal na ko yàlla dëkkaleeg sëriñam soppeem Mawlana Cheikh Ibrahima te yal na yàlla barkeel lim fi bàyyi ci ginnaaw lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi wax ne ñëpp tàllal seen loxo ñaan na ngeen yéene seen aajo yëpp bàyyi mu ne dégg nga da leen ñaan seen soxla yi yàlla te bu leen xeeb benn soxla ba du ngeen ko ñaan yàlla ndax dara xeebuwut fa yàlla waaye dara rëyut fa yàlla soxla bi lu mu rëy tamit yàlla rek moo ko am moo ko mën a faj ñaan ko yàlla Moussa dégg nga ba muy nekk Moussa rek dégg nga xiif ñaan na lekk dégg nga ne lu mu am rek baax na waaye ba mu matee it ñaan na lu rëy mooy ñaan na yàlla te ba mu ñaanee yàlla am na yàlla ba mu ñaanee lekk it amoon na lekk kon nag da nga xorom sax da ngeen ko ñaan da ngeen ñaan yéene barke ci yéen ci seen i njaboot ci seen i sëy ci seen i barke ci seen i am-am ci seen i wér-gu-yaram ci seen i mbokk ci seen i dëkkandoor bu leen bàyyi dara yàlla am na ko ci jotaay bi jotaay njott na ne jotaay nangu ñaan la ndax bu ba léegi ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jub fajar waxtu wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla dafay feeñu ci asamaan bi tiim ñu di wax ne yéen sama jaam yi ana ku may baalu ma baal ko ana ku may ñaan ma may ko ana ku may jéggalu ma jéggal ko kon waxtu nangu ñaan la na ngeen teewlu soxla yëpp yal nañu yàlla fajal suñu mboolem soxla yi yal nañu yàlla barkeel suñu jëmm barkeel suñu yëngatu barkeel suñu dal yal nañu yàlla saxal ci gëm yàlla yal nañu yàlla defal jàmm yàlla defal ñu tawfiq ci yëngatu yi ci dal yi yal nañu yàlla may wërsëg bu yaatu may ñu xaalis bu bëri bu barkeel yal nañu yàlla may sutura yal nañu yàlla defal sutura bu sax yal nañu yàlla dugal ci pays suturaam pays sutura bi nga xam ne dafay dëgër comme doj xam ne paaka du ko dugg jaasi du ko yëngal ngelaw du ko yëngal jaasi du ko dugg jaasi du ko gor ngelaw du ko yëngal pays sutura bi nga xam ne ci la dugal yonent yi dugal ci abtaab yi dugal ci saalixoona yi yal nañu yàlla dugal ci pays sutura boobu ñu yàlla mooy sutura ci àddina dañu ko ci àllaaxira dañu ko ci suñu njaboot ci suñu doom ci suñu jabar ci suñu mbokk suñuy dëkkandoor yal nañu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla may ijaaba yal nañu yàlla may qabuul yal nañu yàlla may xol bu rafet yal na yàlla feesal suñu xol yi ak yàlla loxo yi yal na ko yàlla feesal ak àddina yal na yàlla yërëm Ibrahima Ndiaye yal na yàlla yokk leeram te barkeel njabootam dëkk bi yal na fi yàlla saxal njub saxal fi barke balal fi alal balal fi wërsëg jigéen ñi ku ci amagul jëkkër yal na yàlla may jëkkër ju baax ku ci am jëkkër yal na yàlla barkeel ci sëy ku ci amagul doom yàlla may la doom yu baax te barke ku ci am doom yal na yàlla barkeel seen doom yi yal
يلا يلا ننقل بالسر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبسم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا كل باب فتحته على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه الخاتم لما سبق اختم لنا بخاتمة الناجين الراجين الذين قيل لهم ويا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وبجاه ناصر الحق بالحق انصرنا على جميع الأعداء نصر الذي قيل له أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بجاه وبجاه اهدنا الصراط المستقيم اهدنا صراطك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله